xamante ni mooy la culture de la victimisation biñ doon biñ defoon barki démb vidéo. Tey nag baat bi day dafa dee, baat bi day metti ndax soj bu metti, waaw léegi nag muñ leen rek. Donc li nga xamante ni mooy la culture de la victimisation defoon nañ si sujet semaine bii passée. Mu nekk loo xamante ni tey dafa bokk ci suñu, mën naa ne dafa bokk sax ci naturel doomu aadama en général. Ndax nit bu dul victimiser wu, je crois que ça n' existe pas. Ñun ñëpp dañuy victimiser wu, que ça soit muy manière bu conscient wala inconscient. Des fois aussi mu nekk loo xamante ni dafay bokk ci forme de manipulation yu bari yi PN di utiliser, ak menteur pathologique yi dañ koy utiliser lu bëree bëri bëri. Parce que en général vu que nit ñu normal yi dañu am empathie, te empathie mooy loo xamante ni tey nit su lay nettali problème am wala dina nettali jafe-jafe yow da ngay bëgg. Sa instinct être humain dafay bëgg secourir nit ki wala dimbali ko wala utal ko solution. Des fois nag nit ñu feebar ñi ñi am trouble comportemental yi nga xam ni PN yeek ñoom seen dañuy xam loolu si doomu aadama ba tax na léeg-léeg dañuy ñëw fekk nit bu naïf di la joytu di la jàmbat di la joytu di la jàmbat. Yow su fekkente ni amoo benn discernement di xool la pourquoi di comment loolu mën na la indil nga am yërmande lool si nit ki di ko yërëm. Te fekk na boobu yërëm bi nga koy yërëm moo la nar a lor, ndax am na si nit ñoo xam ne soo leen yërëmee dañ lay jàppee ni yow mi kat dof nga wala sa xel dafa neexul wala da ngaa woyadi wala muusoo. Moo tax des fois yërmande baax na lool, waaye di xool di am discernement ci biir yërmande googu dafa am solo. Ndax jamono ji dafañ toll jamono joo xamante ni dafa doy waar ba nga xamante ni nit ñu bari da ngay dégg ñu naan waaw nit ki da ngay mel ni mais nit ñi ñoo lay yàq wala nit ñi ñoo lay soppi loo xamante ni man ànduma si. Parce que dama naan nit warul mën a yàq kenn, maanaam nit ki nekkul nit ñi dañ lay wor di la wor ba nga war a mën a yow nekk workat, wala nit ñi dañ lay def lu bon ba tax yow nga ni yow lu bon loolu da nga koy incarner déedéet. Waaw li ma gëm mooy nit ki su fekkente ni da nga jàpp ni dañ lay def lu bon ba lu bon loolu dem ba metti sa xol yow nga bëgg di fayu, mooy li nga doon def defoo te yàlla tax, te li nga doon def tamit di ko woowee mbaax, boo moytul du mbaax mais am na loo ci doon xaar. Ndax bu doon mbaax dëgg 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 dara du la jaral nga soppi ko ci àddina, xëy na di nga recadré waat sa mbaax googu xool ci lan nga koy teg, ndax loolu mooy li nga xamante ni mooy dëgg. Waaw léegi nag nit ñi comme en général bëgg a nekk victime dafa neex, parce que victime comme ni ma ko waxee dafa may bénéfice, ndax réconfort gi muy àndal, ndax nit ñi buñ dañ lay gëm, ndax léeg-léeg nit ñëw tëgg dilam wala tëgg problème am teg ko sax te yëgul ni moom lii muy wax nii en quelque sorte mu ngi dugalaale boppam. Wala léeg nit wax musibaam ba pare wala wax problème am ba pare nga laaj ko moom lan moo ciy responsabilité am, wala nga laaj ko moom lan la si def loo xamante ni tey jàpp na ni war na ko mën a rectifier. Da ngay gis ni nit ki bu fekkente ni nit la bu bëgg ndimbal dina jéem a xool, jéem a chercher réellement lan mooy problème am moom ci situation bi. Mais bu dee nit koo xam ne nag da doon ut victime ci victimisation boobu, boo moytul nag moom daf lay taxé daf lay taxé que ni yow amoo yërmande wala comprendre ko wala li mu wax yow déggoo fu mu waxee. Donc dina ut tous les raccourcis nécessaires pour jéem la wan ni yow daal yaa mënul comprendre. Fekk boobu yow comprendre nga, c' est juste que da nga bëgg da nga bëggul daanu ci ay filéem wala bëgg da nga ko bëgg a xool discerner entre kii est ce que réellement victime la boo xamante ni day victimiser. Parce que victime bu nekk aussi am nga sa part de responsabilité ah. Ndax nit ki tamit ak luñ la mën a def ci àddina dafay fekk rek mu neex la tamit, bu dee dëgg rek a neex yàlla. Parce que nit ki des fois da ngay dégg ku naan j'ai pas le choix, dama naan non non on a toujours le choix. Waaw nit tout le temps am nga choix. Léegi nag le fait que ñu jàpp ne amuñu choix c' est juste que parce que yeneen choix yi fi nekk yëpp arrangé wuñu, wala yeneen choix yi fi nekk yi buñ ko xoolee dañuy gis ni daf ñu neexuñu wala daf ñuy gaañ wala parewuñu pour jël boobu choix. Parce que comme niñ ko xamee nag chaque choix dafa am conséquence, te des fois conséquences yi dañ koy daw ba tàbbi ci nag conséquence yu gën a téelaaral yi nga xamante ni moom lañ doon daw. Léegi nag suñ demee ba xam ni nit du mos a nekk victime à 100% dinañu am may suñu bopp jàmm arrêté tout le temps di taxé ñeneen ñi que ni ñoom ñoo am problème. Maam mu ñu ngi lay nuyu di la ziare, di taxé ñeneen ñoo am problème. Ñun ñu jàpp ni dañu mott dañu nekk maanaam dañuy def lu ñu war 100% amuñu benn faute et que amuñu benn problème, te loolu xalaat ko problème la. Parce que li ma naan wax ni nit kenn parfaitwul, ñun ñëpp dañuy def ay njuumte ñu tay ko ak ñu bañ ko tay. Donc la perfection n' existe pas. Des fois nga gis nit dafa ñeme revendiquer perfection tagg boppam yëkkati boppam pomper égoom.
japp ni yow daal situation bu taxawee tout le temps yow yaay ki ñuy tooñ ah nit ñi dañ lay def lii nit ñi dañ lay def daal nit ñi dañ lay def lële en aucun cas doo taxaw benn yoon nga xam ne tamit nañu xante dëgg nekkul ni nit ñi dañ lay def lii wala dañ lay def laa rek affaire bi noonu dafa demee waaw parce que des fois tamit nit ki li ngay revendiquer dañ ciy am benn part de responsabilité waaw mu nekk loo xam ne nag dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax waaw parce que victimisation toll nañ ci jamono bi nga xamante ni tey nit ñi di nettali seen ay naqar seen jaar-jaar seen ay problème lépp rek da ngay gis ni réconfort la ñuy ut wala ut tey ñu ne ah kii li mu dund fi mu jaar di ci def beaucoup d' émotions dama nit ki jaar-jaar boo mën a am ci àddina tant que tiré woo ci leçon wu jàngal la rek jàppal ne yow moom sa jaar-jaar boobu ça n'a rien servi parce que jaar-jaar but bi la li tax yàlla di la ko teg benn but kase la mooy pour nga jàng si àddina pour nga comprendre si àddina pour aussi mu servir la de leçon pour ci li nga jëm waaw ci li nga jëm ci kanam ndax tey boo ci amul boobu jàngat wax dëgg yàlla du la amal benn njëriñ waaw loolu suñ ci bàyyee xel dinañ xam ni kon lépp li nga xamante ni tey mooy victimisation ci ni ñu koy jàngee tey ay problème ak lay mën a indi mbokk yi tapate leen live bi ñu daal di yegg si mu ne dafa am ñu bëgg ku leen yaram waaw mais des fois sax xam nga li ma wax naan victimisation ñun ñëpp kenn du ci mucc mécanisme la boo xamante ne ñun ñëpp lañ koy jëfandikoo ñu yëg koog ñu bañ ko yëg ñu tey koog ñu bañ ko tey parce que nit à chaque fois tey problème dal la wala situation dal la nit mën nga nekk victime nit comme mën nga nekk victime situation parce que nit des fois mën na nekk ni jotewul ak kenn mais situation bi muy dund moo tax mu nekk victime waaw par exemple di ngay gis nit tey di tukki tukki bi metti lool amul xaalis affaire bi situation bi jafe xam nga kooku tey nekkul victime kenn mais victime situation tukki bi la waaw loolu tamit ngay gisee nit di ut liggéey wala tey di jàng affaire yi dëgër mu nekk victime situation boobu muy dund waaw léegi nag la majeure partie des fois bu ñuy victimise wu rek am na ay attente derrière attente yooyu nag des fois bu fekkente ni c' est pas satisfait foofu nag la coow di jubee waaw moo tax nag li may wax naan tout le temps psychologie moom dafay ñëw teg loxoom ci li nga xamante ni yow sa jëm bopp yëgoo ni sax lii ngay def lii moo tax nga koy def mu nekk loo xamante ni nag des fois daf lay def sa ay retard waaw donc ñu daal di avancer donc bu ngeen amee ñi am question wala ñi nga xamante ni bëgg nañu yëg partage seen expérience ci live bi comme ni ñu koy defee à chaque fois bu ko defee ñu coacher leen en direct ñi nga xam ne aussi bëgg nañu comme ni ñu ko waxee rek partage seen jaar-jaar ak lépp li nga xamante ni moo leen di metti mën nañu yéeg partager ko waaw ñi bëgg coaching privé nak ñu xam ne coaching privé c' est payant ñu noonu donc ñu ngi leen di xaar ngeen connecté wu waaw tey moom wax ji mu ngi noonu xam naa ni wax ji tey du yomb waaw ndax soj bu metti moo ñu dal donc mu ngi noonu kon daal ñu dax leen ni bu ñu bàyyee xel si situation yi nga xamante ni mooy xew suñu dund rek tout le temps dinañ si am benn responsabilité mu ne mais coach est ce qu'il existe des personnes qui souffrent pas duñu stressé des personnes qui ne souffrent pas te duñu stressé loolu nga bëgg a est ce qu'il y a des personnes qui ne souffrent pas te duñu stressé j'ai pas bien compris ta question bébé fa des personnes qui ne souffrent pas lu nga si ant la nga si déggeel ci loolu daal waaw parce que stress moom c' est quelque chose de naturel ci doomu aadama léegi nag fan la stress di nekkee problème su nekkee loo xam ne dañ ci dëkk constant waaw parce que doomu aadama di stressé wu sur certaines situations lu mënul ñàkk la muy stress bu positif wala bu négatif parce que stress à chaque fois nit ki nga nekk ci situation di ko dund mu nekk situation boo xamante ni soit yow yaa ko ut wala utoo ko wala mu nekk situation boo xamante ni tey dal na ci sa kaw amoo ci benn contrôle et que là yaa ngi sentir que ni lii mu ngi nekk loo xamante ni mu ngi lay générer beaucoup de stress parce que par rapport ak effort mental yi ngay def mu ngi ëpp say capacité waaw muy côté positif ak côté négatif yépp donc stress bu positif am na donc day nekk loo xam ne c'est juste passagère y' a aussi des stress yoo xamante ni dafa négatif mais c' est passagère mais kañ la stress di alarmant mooy bu nekkee loo xamante ni da ngay dëkk ak moom waaw mu nekk nag loo xam ne day mujjee nekk sa méthode de fonctionnement foofu nag lay stress di nekkee problème parce que boobaa mën na ubbi buntu yeneen feebar yi nga xamante ni tey mooy feebar yu bëri yi nga xamante ni dafay ñëw waaw loolu nag nañ si bàyyi xel parce que stress à chaque fois tey mu di la dal
da ngay xam ne rek am na quelque chose qui ne va pas, benn genre indicateur émotionnel la bu lay wan ne dans ta vie y a des choses qui ne va pas, lijjanti ko. Soo ko lijjantee nga jaar jàll xayrun, soo ko lijjantiwul nag mën na fa des di la perturber sa organisme pendant longtemps ba di la indil ay suukar yu yéeg, wala di la indil li nga xamante ni mooy ay hormones yu mélangé wu. Donc mun na la générer des maladies yu réelles yoo xamante ni tey amoo ko woon ci moment bi nga stressé woo, ay bopp yu metti, insomnie, manque d' appétit, tout ça bu yàggee mun na la yóbbu ci dépression bi n'importe quoi. Donc stress da nga war a déglu sa yaram. Boo déglu sa yaram, déglu say sensation ak lépp li nga xam ne rek mooy say émotion, déglu ko, accepter ko aussi dina la bàyyi nga mën a avancer dans la vie. Parce que suñ dul déglu suñu yaram rek, tout le temps suñu yaram mu ngi ñu jox ay alerte ak ay indication yu ñu war a déglu pour mën a avancer. Parce que s'il le faut rek malheureusement dañuy dund boo xamante ni à l' aveuglette. Suñu yaram duñu indiquer signal te duñ ko accepter, duñ ko nangu. Bu ko defee su yàggee nag mu juróo ñu ay maladies réelles yoo xam ni suñ ko déglu woon depuis le début mënoon nañ ko vaincre. Waaw, parce que kii stressé di amee bopp bu metti mën na nekk dafa soxla nelaw, mën na nekk dafa soxla détaché wu ci liggéeyam un bon bout de temps pour noppaliku, mën na nekk tamit dafa soxla xëy na changer environnement wala changer air. Léegi nag loolu yëpp soo koy tànkam nga continuer rythme de dund bi ngay dund di ko continuer, su yàggee nag moom ah dafay xaw a yéeme lool. Ah, donc ñu bàyyi xel te que ni stress indicateur la, message la boo xam ne dañ ko war a jël daal di xool naka lañ koy utalee li nga xam ne mooy solution. Waaw, donc mbokk yi tapatee ngeen partager live bi. Waaw, donc suñ ñëwee aussi si li nga xamante ni keroog moom la manque poste vidéo barki démb nga xam ne bëggoon naa ci def sujet depuis mais mu nekk loo xamante ni rek duñ ci bàyyi xel. Parce que tout le temps victimisation wu jigéen ñi ci àddina bi. Waaw, parce que jigéen ñi seen xeetu victimisation dem na ba nga xam ne nangootuñoo am solution. Parce que am solution dafay xaw a métti tamit des fois. Léegi nag nit ki suy victimiser wu tout le temps rek moom la ñuy jox dëgg, wala boog moom la ñuy àndal, wala moom la ñuy yëkkati en cet moment dootul xool solution. Parce que victimisation dafa nekk loo xam ne dafa yomb. Léegi nag nit su demee ba xam ne victimisation tamit en cet moment du sa arrangement. Parce que cercle vicieux la, doo ci génn. Mën nga ci nekk di wëndeelu di wëndeelu di wëndeelu doo gis bunt, doo gis issue pour génn ci. En cet moment nag nga dem ba xam ne yow ci lii ngay dund nii tant que yaa ngi jooy di jàmbat du changer. Ndax nit am na fooy toll si àddina, il faut que tamit te demander mais lii may dund nii tamit est ce que du am na solution. Au lieu may nekk di jooy di jàmbat tout le temps, est ce que du ma xool nu ma koy jéem a changer, est ce que du ma xool nu ma koy jéem a améliorer, est ce que du ma ci xool nu muy noo xamante ni tey dootuma fi toog di jàmbat. Donc loolu tey su fekkente ni jigéen ñi dem nañ ba am boobu culture rek di commencer di jël seen ni ñuy wax jël sa vie en main, commencer di xool qu' est ce qui ne va pas ngay jéem ko solutionner. Je crois que problème yu bëri dina améliorer wu te problème yu bëri dina changer. Mais tant que ñu ngi nekk di jooy di jàmbat di jiiñ la faute aux hommes, suñu malheur day continuer. Te malheureusement suñu malheur ci loolu lay continuer. Xam nga nag léeg-léeg doomu aadama dina dem ba def malheur mu nekk bonheur am. Ndax ci biir malheur googu lu mu cay am amu ko ci. Tey su jëlee parce que jël sa responsabilité égale nga assumer aussi yow sa part ci gàddu bi. Waa, sa wàll sa responsabilité. Ndax nit ki tey su fekkente ni par exemple su fekkente ni tey ndogal dal na la, tant que xooloo ndogal gi lan moo ci sa responsabilité da ngay jooy rek ak di lamentewu. Mais doo mos a xool tey lan mooy le bon côté des choses. Et si su fekkonte ni man maa deful lii, est ce que su fekkonte ni man maa melul nii, est ce que parce que loolu moo lay may nga éveiller wu pour mun a xam réellement yow lan mooy sa responsabilité ci situation bi. Te loolu malheureusement la majeure partie si ñun duñu jël la peine def li nga xamante ni tey mooy benn discernement, toog jàkkaarloog seen bopp, wax seen bopp dëgg. Wala des fois il m'arrive nit ñëw en séance coaching jooytu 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 xas partenaire am ba doyal. Nga ni ko pourtant yow fii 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 tu as fauté, nii nii nga waroon réagir, mu ne du ko dégg et que waru woon demee noonu. De toutes les façons nit ki moo ko def lii, donc moom kenn waru ko woon def nii. Kon kooku parewu pour changer. Moo tax tout le temps dama naan du ñëpp ñu ngi dégg coaching, ñëpp ñu ngi bëgg ku leen coacher, ñëpp ñu ngi bëgg seen say neex, mais parewuñ pour def benn effort pour seen say mën a joyant ko wala pour seen say neex. Parce que tamit nit ki pour sa àddina neex, pour sa say neex, pour sa dund am équilibre, pour sa dund normal, il faut que nga nangu xam lan moo tax lii di ma dal. Ndax tey li ma wax tout le temps
nit ki nga xamanteni tay yaa ngi wax ni yaa ngi lamante wala yaa ngi jàmbat ni nit ñi nga dëkkal dañ lay maanaam dañ lay manqué de respect wala respecté wuñ la wala dañ lay méttital wala dañ lay maltraité, yaa xam say njikke la wala yaa xam say collègue lañu, et tout le temps yaa ngi leen di blâmer ñoom, yaa ngi wax ni waaw ñoom ñoo melul nii, ñoo melul naa, ñoo waroon mel nii, ñoo waroon mel naa. Waaye yow et toi dans tout ça, yow nan nga war a mel, yow lan nga war a defaraat? Parce que tey tant que yaa ngi blâmer nit ñi nga dëkkal que ni ñoom ñoo amul yërmande wala ñoo amul respect, d' accord mën na nekk ni dëgg la, mais yow lan nga deful ba tax ñoom ñu sañ laa yëg sa digg bopp bi fii di ca lekk doma da? Parce que nag liñ naan li ñuy wax naan tu xaw ma tungu ne bu yabee njool ca doxin ba la, en certainement il faut que nga xool sa bopp, nga xool yow qu' est ce qui ne va pas chez toi ba tax nit ñi la traité d' une certaine manière. Te loolu mooy notion de la responsabilité. Soo demee ba xam ne sa doxalin, sa comportement, sa melokaan moo tax nit ñi di la def lenn li, bu boobaa di nga nangu changer et di nga nangu assumer, ndax assumer courage la, jàmbaar dëgg moo koy def. Ndax tey dañuy wax ni fen dafa yomb lool, te ñu bëri tey bu problème taxawee fen la ñuy tànn. Tey ñu bëri da ngay dégg ñu tëgg seen dënn, duma fen. Te li nga xamante ni tey mooy science mondiale yi daf prouvé na que ni chaque jour doomu aadama bu gën a basique ci àddina dina fen lu ëpp 1000 fen. Chaque jour laa wax. Nit woo la sax nga ni ko allo damaa jàpp awma jot, fen la. Nit ne la yow par exemple diw xamoo nangam sangam, nga ni ko xawma ko ndax taayal nga ko tontu, fen la. Tous les excuses yu ñuy créé pour di daw des situations, fen la. Et pourtant tey fii ngay taxaw nag dégg nit muy tëgg na ne moom du fen, bugul ku koy fen, lu tax ñu koy fen, moom dangam sangam, et après da ngay réer bay bëgg a dee. Parce que ñun dañu dem ba dañu commencé jàpp ni fen yu pataay dong mooy fen, mais fen yu tuuti yu sew yu ñàkk fayda yu nga xam ni amul benn solo lañ jàpp non mais loolu c' est pas grave, ñëpp dañ koy def. Waaw ba tax na doo ko boole sax ci liste fen kat, et pourtant à chaque fois nga wax lu dul dëgg, yaa xam da ngay kaf, yaa xam dëgg la, yaa xam excuse la, yaa xam pour rëcc ci benn situation la ou pas, fen la koy tuddee. Léegi nag fen boobu lu ci bëri nit ñi dañ koy commencé seen propre personne di fen sa bopp, tranquille situation am nga tranquille sa bopp, tempérer sa bopp, nax sa bopp, daal di dompter sa bopp rek pour mën a avancer. Bu ko defee nag yow après da ngay toog di blâmer nit ñi, te fekk na yow boobu yow yaa nangul wax sa bopp dëgg, te bëggookul wax dëgg. Bu la nit ñi boo defee dara sax wala problème am, ñu xam la ni ah yow yaa deful lii wala yaa ci waroon def lii, nga ne lu tax nit ki di la wax loolu? Te pourtant d' habitude yow yaay dem laajte conseil, yow yaay dem laaj lu xëy na lu lay dimbali, te pourtant buñ la ko waxee nga ni doo ko dégg. Loolu tamit ba tey lay nekk benn situation bu metti, moo tax dëggu ci sa bopp lay commencé, sincérité day commencé avec toi même. Parce que tey soo tàmmee di wax sa bopp dëgg, bu la nit waxee dëgg doo mer, su la nit waxee dëgg di nga ko nangu, di nga ko assumer, et que di nga xam ni nul n' est infaillible. Waaw nit ki mënoo revendiquer ne yow waxkatu dëgg nga ala kulli xaal ba ku la teg paak si kut nga wax dëgg, et pourtant suñu càmbaree sa dund tey ñaata yoon tey nga wax lu dul dëgg ci sa dund, daanaka yow ku wéet xam sa bopp ah nit ñi fii kenn deful. Loolu nag soo ko xamee dinañ gis ni kon dafa am loo xamante ni thérapie personnelle lay doon. Boo commencé di wax sa bopp dëgg rek di nga gis ni say njuumte day wàññeeku, accusé yi ngay accusé ñeneen ñi day wàññeeku. Parce que des fois nga accusé nit loo xamante ni bëgg a fen sa bopp, donc tax ngay accusé nit ki ak bëgg lu yomb. Ndax tey tout le temps nga ñëw waaw ah diw defal naa ko lii, defal naa ko laa, mais nii la ma fayee, nii la ma fayee, dugg na. Mais bi nga ko koy defal est ce que contrat la woon? Est ce que mbir mi leeroon na? Est ce que waxoon nga ko su ma defalee lii nag ma waroon defal lii? Te dañuy wax ne diggante ñaari nit tant que amul contrat bu leer naa ñu bu ko régir, attente amu fa yoon, xaar amu fa yoon, lum la mën a fayee amooloo ciy wax. Donc nañ ko enseignement aussi nga nangu ni lii ñu may def wala lii ñu may wax aussi c' est de ma faute, c' est parce que man maa tegul samay limite, c' est parce que man maa bëgg ñëpp tàgg ma, man maa bëgg a neex ñëpp, man maa bëgg nit ñi ne man yow la yow la wala da nga baax wala man may concurrence ak une certaine personne, kon il faut juste nga nangu ko. Waaw léegi nag loolu nit ki soo demee ba xam ko vraiment dootoo amati problème. Tout le temps da ngay gis nit waaw góor ñi lii góor ñi laa, wala nga gis góor bu naan jigéen ñi lii jigéen ñi laa. Tout le temps dama naan mais ça c' est facile, yow tu ne connais aucune femme à part ta femme et ta mère. Au lieu ngay nekk naan jigéen ñi lii góor ñi lii, mais waxaal rek sa jabar lii wala sa jëkkër lii, nit ñi noppaliku, mais boo bëggee tourner autour du pot. Waaw bëgg généraliser loo xam ne c' est pas général, parce que dama naan ku nekk ci fa nga nekk rek ñoom nga xam. Kon mënoo généraliser situation yëpp ne góor ñi ñoo mel nii wala jigéen ñoo mel nii, non yow waxal juste situation personnelle bi ngay dund, et bu ko defee foofu jàmm day daal ne nañ ñooyu. Waaw donc moo tax nag des fois nit ñi
pour baña personnaliser débat bu jëm sen bop wala baña viser sen bop parce que russe nañu wax sen bop deug russe nañu nangu ni ñom situation bi ñu dund ni c'est pas normal dañuy ñëw rek daal ni wa goor ñi li goor ñi la goor ñi lé et pourtant yow autant nga wax sa bop yow sa jëm bop yow ya am goor gu mel ni sa goor mo mel ni et que ça c'est pas normal vu que c'est pas normal da nga ci war trouver situation ay solution mais russe nga wax ni man kat situation bi may dund ni c'est pas normal. Et que russe nga aussi vraiment wax sa bop deug pour mëna avancer et on ne peut pas avancer ci li nga xamné tay du deug donc soxna yi wala boko internet yi tapoter len live bi bu ko défé ngeen partager ko ñu mëna aggli na donc ñu ñëw ci benn situation bu délicat bo xamanteni xawon nak fi bro semaine yele ci kaw muy ci li nga xamanteni tay moy notion hypergamie de la femme notion polygamie de l'homme ak li nga xamni tay moy valeur du gène d'après vidéo bi nga xamanteni mom la tontu ci sama vidéo yi def ko reprise waaw donc wajjo ju xawma sa num tuddu xamé na kanam gi nek ci certaines émissions te c'est pas le seul homme hein, parce que j'ai raconté beaucoup de TikTokers yu def ay waxtaan di wax ni wa jigen valeuram su amé 30 ans amatul valeur jigen valeuram bu fekkenteni nangam sangam donc raconte gis nañu bari ño xamanteni ñu ngi koy wax ci TikTok bi mu nek lo xamanteni tay ni ma nan guux nako guux affaire bi baña jall man nak xam nga lan la waxtaan wax deug ci la tay des fois day am ay nar yo xamanteni ay nar lay wax suñ ko bayé non day jël ampleur dem ba nuru deug te du deug moy tay deug la ñi nga xamanteni tay amuñu benn valeur humaine. Dañu japp ni jigen ci ay at dong mom lañ koy taxé jigen su fekkenti ni wessuna 25 ans wala 30 ans nek ben goor bëggatuko wala magget na wala ben goor soxlawuko donc amatul valeur mu melni dal comme limay wañi dégg rek xam nga des fois damay baña wax waye mu melni rek jigen ni dal yalla daf leena sax uniquement pour sey buñu seyul rek tekkewuñu dal buñu seuy ban 30 ans 40 ans tekkewuñu dara xam nga dama ne yabaté mënul wessu lolu ndax tay bu fekkenti ni jigéen ñi dañu japp ni soxna maria ñu ngi lay nuy délé ziar rek ndey jaay su fekkete ni dañu japp ni jigéen valeuram tout temps seuy rek moy tax mo am valeur bu seuyul amul valeur mani billahi nak de yaba yenn yabaté la ndax tay suñu xolé sayyidatuna mariam yaayu isa yalla taguko ci sey da yalla suñu borom daf ko bolé ci jigen ñent jigen ñi nga xamanteni yalla daf leena tag lu tax mu tag ñent jigen ñooñu ci seen jégué seen borom seen gëm yalla ak seen ragal yalla muy ñent jigen ñi nga xamanteni tay ñoo gën bép jigen buy tambambalu ci kaw suuf la wax bép jigen muy Fatima di Khadija di Asia di Sayyidatuna Maryam ñoo gën bép jigen bo xamanteni tay mu ngi tambambalu ci kaw suuf té ñooñu yalla suñu borom taggu leen ci seen mëna sey dédét taggu leen ci seen famille baay dédét taggu leen ci seen tar wala ci seen je ne sais pas quoi ci seen ngëm yalla la leen yalla taggé ak seen dévotion ci yalla seen am tawhid seen nangul yalla seen jaamu yalla kon tay goor gu fi bëgg taxaw dila wax ni tay amo valeur ba sa valeur tay mu ngi nekk ci sey bo seyul tekki wo dara ne ko waxo deug ndax gis nga fi valeur doomu adama muy goor muy jigen mu ngi découler uniquement de sa foi sa ragal yalla sa gëm yalla sa top yalla sa déggal yalla sa nangul yalla ndax tay déggal gi ngay déggal sa borom kër sax mu ngi dékulé ci déggal gi nga déggal sa borom ndax tay jigen bi ragalul yalla koku da nga yakane soko taxé tek ko ci sa kër dina nek dina la déggal ay réseau daf may japp parce que dama la ki déggalul ki ko sax ki déggalul yalla mi nga xamni moko bind jox ko dundam gi muy noyé koko da nga yakane soko taxé tek ko ci sa kër ndax ay ndax 18 ans la am wala dafa bel wala moy doomu diw wala femme indépendante la wala je ne sais pas quoi koko da nga yakane dina la déggal du la déggal yak sa parole ak sa xaal sa gi play bo le tek de côté motax mani gis nga nit bu amul diiné ay waxam day dofé du waxu nit bu gëmul yalla ragalul yalla bu waxé ba paré rek ay ré dalay japp parce que day déssé intelligence moto yalla suñu borom tout temps ci alcorane day wax ni borom xel yi lay waxal ya ulul albab waaw li doué d'intelligence parce que nit su mënul manam nit mënul am intelligence su gëmul yalla su défarul digënté ak boromam su amul tawhid parce que tawhid intelligence rek mo lu mëna yobbu ci ngam tawhid en fait parce que so démé ba xam yalla suñu borom limu nam ci yow limu bëgg ci yow ak li nga xamni motax mu sak la muy jaamu yalla bi war goor mo la war yow jigen te jaamu yalla gogu dula wacc ba ila yawmi din muy sa tar muy sa alal muy fo dekk doomu kan nga don yalla suñu borom lolu lijeenti ko
sa mission sur terre moy jaamu yalla legui nak bo amé jëkër ju baax mu yombalal la jaamu yalla joju khairul alhamdullilah soko amulit batay nga nek ci jaamu yalla joju ci diverses formes batay khairul alhamdullilah so déwé yalla suñu borom bu ko sobé rek mu yobula aljanna waye tay so jappé ni tay yow jigen tekki wo dara amo dara do dara tank sa yow dal sey bi rek nga gis sey bobu tu es prêt pour tout paré nga pour wané say aura paré nga pour patial say wène paré nga pour xéssa sa yaram bi paré nga pour tek ay cheva paré nga pour mbaran paré nga pour tout yow dal na la gorñu apprécier rek yow dal gorñu gorñu sa bobu sa tête bi buñ ko ubbé gor rek lañ ciy fekk bëgg gor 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 jël gor def ko le centre de ton monde après yow ngay paré nga xaar gor bobu tay mu respecté la mais gor bobu du la respecté parce que yow respecté wo yow sa propre être respecté wo valeur yi la yalla jox respecté wo yalla suñu borom bi la bind tégal ay règles ak ay conditions ni la nga jaar ci après yow ngay xaar yalla suñu borom dila bolé gorgu la respecté moy da ngay nax sa bop adina mi nak metti wul dé waw metti wul soit dañuy dof dof lu ñun jigen ñi bay xey dé mba ñu nango nek nit rek ñu may suñu bop jamm parce que budul lool dañu la son dañu la son waw mo do da gis nga tank demu ñu ba defar suñu digënté ak suñu borom mo do tout temps jigen ñi bu ñuy jambat di xass goor ñi di xass goor ñi mani d'accord lañu xass goor ñi mais ñun jigen ñi tank comprendre ñu ko ken suñu digënté ak suñu borom tank défaruñ ko yalla duñu bolé ay goor ñu mbugal gu dégg bëcëk suba ngoon goor ñi buñu démé ba xamné té manam yalla moy suñu centre dundu en fait goor ñi buñu démé ba comprendre ken jigenu sénégalais bi may dajël yalla la gëm daf may top ci lu neex yalla suma démé ba dal ko séparé boromam mu bolé mak samay alal ak sama lepp sanima ci alba tay bu jigen ñi démé ba xamné suñu centre dundu yalla la wara doon du jogé du goor du je ne sais pas qui du jëkkeur yalla la wara doon après ce qui s'ensuit s'ensuit lolu tay su démé ba jigen ñi comprendre ko rek sen sey dina régler parce que tay goor tank billahi goor tank mu ngi gis ni mom nga jël tek ko ci place yalla yalla bayila ak mom mu lay mbugal bu deg beccuk suba ngone li ma nan ko ragalul yalla yalla créer la ak lo bolé la ak lo lay mbugal bañu dem nak ba dal di nangu ragal yalla dekk suñu dund gi yalla goor ñu kuñuy andal ñu and ak yow ci ragal yalla kuñu bayyi nga bayyi ñu rek ci lu neex yalla mais doñu jël mukk duñ def ex esclave bo xamanteni tay day nek esclave sa banexu goor nek esclave tay ñi nga xamanteni yalla ma yalla bal xamuñu sax fan la seen ay dal fété ñu bëgg jël suñu dund gi rek lepp tek ko ci mbirum sey jongé goor goor guddi goor beccëk débat tiktok yi tout temps sey goor hein jigen ñi man damay xol ay réer daf may japp en fait parce que man nan ni tardé mënu ko wéssu ay tay en tant que ay jigen ñu waron mëna créer univers yo xam dañ fay jang suñu xam xam créer ay mën na ndaje yo xamanteni dañuy xol nu ñuy éduquer suñu bop ngir avancer suñu diiné dañuy xol nu ñuy éduquer suñu njabot xol naka lañuy défaré tay suñu dund mu mëna nosé ci société bi ñu nekk mais dédét tay fo fekk ndaje jigen jongé goor ak ka goor ak waxtané wujé ak worna ma trahir na ma lima ko défal non dañ yéx tax bismillah ma son man salam alaykum wa alaykum salam ma cheikh no def ni fi ding ci jam bu ba ma ngi ziyah ñepp di la contane xam nga ma sha Allah ñu ngi lay fay damay xétan dama nan ya ngi woku ku mëna wax ci wax digeen ñi jël sey yenu ko xam nga ndaysan ñom dañuy défé né nous sommes des révoltés wala ñu défé né dañu frustré fekk lu lolu ñu mais dama yëm ci vidéo bobu comme comprendre won j'ai pas trop avancé motax ma déglo lolu ñi attentivement doga né xaxal ma intervenir tout malgré que j'ai pas assez de temps mais xaxal ma intervenir pour wax né di ngay wax nonu parce que je sais que tu parles en connaissance de cause. Li tax gooru Sénégal la mëna wax parce que mënuma wax benen goor parce que suñu gooru dëkk la mëna wax ndax ci nga am ay frère, ci nga am doom, ci nga am papa, ci nga am borom kër. Donc ci ñom nga mëna adresser parole. Mais ma wax la né la liñu gëna ragal ci seen aduna moy jigen bu autonome. Xolal ñemewuñ la amal sa stabilité bu ñuy tabax ci kër yu baax yi tabax ci yow jigéen
bu ñuy dawal ci auto yu baax yi dawal ci, bu ñuy yéeg ci avion yi yéeg ci. Xoolal bu ñuy wax ak yow ndank lañuy wax. Xam nga ñoom kan lañu bëgg. Mais gis nga Tata Maria, doguma la, mais dama gis jigéen ñu, man li ma gis bokk ci samay coaching tout le temps. Mais damay gis ces femmes indépendantes, mais ñu manam mu mel ni te di góor yaak seen àddina en fait. Mais dañu mel ni indépendance financière rek doyul. Non, dañu mooy li ma wax. Manam man pour man, pour man jigéen ñi lu ñu war a ut mooy force psychologique, te force psychologique jigéen mënu ko am lu ñu spiritualité. Parce que dañ leen ridiculiser seen potentiel boobu, dañ ko affaiblir, wala ne loo am te amoo jëkkër amoo dara, te c'est pas vrai. Doo dara, ok. C'est pas vrai. Moom laa doon wax ni. C'est que damay xam li ngay wax, environnement bi ngay wax. Dañ leen affaiblir, ñàkkal leen fayda. C'est que ils ont peur. Xam nga góor, orgueilleux du ko may mu affronter peuram. Dañu dañ lay ñàkkal fayda. Gis nga jigéen ñu indépendante ñooñu boo xoolee, ñu ngay daw ca benn sëy di souffrir en silence. Di def lépp nag pour faire plaire au mec di leen piétiner, di leen won ne loo am. Mu naan la tekki woo dara. Waaw, loo am te loo amoo borom kër. Waaw, mais si kan moo fi soxla borom kër goo xamante ne amadu la benn njëriñ budul néeg ba, donc nous on n'a pas besoin de ça. Bonne question. Mais li ñu bañ a dégg, loolu la ñu bañ a dégg. Voilà, on n'a pas besoin de ça. Ça fait partie de la vie humaine. Mais c'est pas au centre de notre vie. Xale jigéen ñi tey nag loolu mooy au centre de leur vie, moo tax ñu sonn. Jigéen ñaa ngi ci safal yi, xaw ma safal la tudd, xaw ma. Jigéen ñaa nga ca lu ne pour faire plaire au mec. Jigéen ñi maanaam dañu ñi ce qui est gravissime, xoolal ni jigéen deme tey sañ a dem di cirurgie yaramam pour plaire. Yaa ngi soog a yegg si nag ca débat ba. Sama wax bi balaa ngaa bëgg kenn bëggal sa bopp ba pare. Mooy de mooy yow balaa ngay bëgg kenn bëggal sa bopp ba pare li sama góor bi di wax da la kenn gënal sa bopp tamit. Mais xam nga ki xamul valeur am xamul boppam ba dem di yokk ay weenam ak a yokk taatam pour neex góor, kooku dèjà wàcc na àndam, kooku luñ ko teg mu tego, kooku c' est fini. C' est la majeure partie des filles d' aujourd'hui, ils le pensent comme ça. Parce que weesu gis nga ñàkk gëm sa bopp, weesuwul nga jël sa dund yaakaar ko ci góor. Li ma wax sànq, je parle en connaissance de cause. Buñ dawalee oto dawalal, buñ tabaxee tabaxal, suñuy voyager voyager. Bu ngeen di sëy, ngeen sëy ci respect bu mutuel. Mu xam ne kii yaakaaruma ci yaakaarul dërëmam ci man. Góoru Sénégal dañu ragal loolu, ma wax la lii tey. Waa mais xam nga problème bi mooy lan, xam nga njuumte bu rëy bu femme indépendante actuellement ci jamono bii ñu toll nii, xam nga lan mooy seen problème? Parce que ñoom tam dañu amee problème sérieux. Mooy dama naan man duma ne soxlawma alalu góor, déedéet sa alal laa soxla, ginnaaw yaa ñëw pour takk ma danga may yor. Sama alal moom du pour yow, loolu day leer depuis le départ. Non, parce que su fekkente ni tey loo defal sa bopp, ma defal ko sama bopp, problème day am. Xam nga ñun jigéen. Li ñu li wuykat bi wax ne lu nuyoo ci lu feeñ ci sëy nuyoo woon na ca ngoxo la kenn fayu ko. Xaw ma ndax sama olof yi leer na am ngir ndax man nu ma ko sentiré laa koy laa ko ngeen baal ma. Effectivement. Lu nuyoo ci sëy feeñoon na ca ngoxo la. Ñun folie bi ñu amee dama ciy boole sama bopp. Da ngay am sa autonomie, am sa indépendance. Certes, di nga woon ku góor ki ne ko je dépend pas de toi. Ou du genre, mais tamit na fekk góor boobu nekk garmi bi nekk ndaanaan nekk garmi nekk ndaanaan lan lañ lay doye. Xam nga Bakki Démb dama koy waxal sama benn petite sœur, mu naan ma dama am gan buy ñëw sama kër di fa añ si. Je n'ai rien contre eux yaa parce que ñun ay Sénégalais lañu fu ñu nekk joxe lekk. Ma ne ko est ce que boo gan bi añ ci sa kër est ce que nga am ay doom yu ndaw est ce que dina jàpp benn jour jënd ñaari banaana ñetti fruit ñetti biscuit def ko ci biir kër bi ko. Mu ne ma yow moom yooyu amul fii. Ma ne ko mu ne ma sama doom bu ndaw bi buñ ko nee dama nuyu gan gi day bañ. Ma ne ko c' est bien fait pour lui jant nuyu. Ma ne ko parce que kooku mu ne ah ma ne ko kuy añ ci kër jàmbur chaque jour. Gis ko mu yor ay doom yu ndaw te mënoo gàddu mbuusu fruit. Wala mbuusu biscuit yi nee neen xale yi am mu ne ma ne ko kooku jar naa bañ a nuyu nii rek lañ ñuy def. Mu ne ma yow moom mais moom c' est fini. Ma ne ko bu yeboo nga ne ma c' est fini.
mané ko déjà mais lolu aussi yo, la ça ne se fait pas indice la que ma délu ci ci goor gu garmi bu ñew sa gër set la nga téral ko parce que limay wax sa gan moy sa bourg ba ba muy génn sa kër man lool lay dund quoi sama gan moy sama bourg so ñewé lepp lu ma mën ci téral la dina ko def parce que lool la xam mais nak na fekk gan gogou xam moy kan ba boy ñëwaat né ki dé dama dem kërëm mu def ak man ben téranga bi musna fa délu loxo kessé ben bouteille ndox sax téranga la limay wax kuko mëna dékk mën ko délo loxo bu ko mëna dékk mën ko délo ben ñaaxel bi moy jigen ñun jigen ñi nga xamantene da nga xawa am sa totalité touti am sa indépendante touti wax né faalé wuñu goor c'est vrai mais ñom la gaay di wër ñom lañuy wër mais dañ leen di écraser di leen froisser di leen piétiner di leen won na leen faay ci bëgg li rien du tout lool la ñu bëgg lool c'est pas vrai lool man do ma ko nang fofu la ci wala da limay wax limay wax lu way nang té ñun taxaw té xamné dinañ la ko yeen ku ko nang ñu def la nga né da nga indépendant top ben nit mu di la utiliser di la exploiter okay. Nan la fa aljana ci man la né té mom akul okay. Rew aljana yaagi so fex nak yaagi so fex mais c'est du n'importe quoi duma yaagi damay ko ni bu ma ci continuer damay wax lu upp bay mu coupé aw ko luma yéne nak té ben vidéo bu ma intervenir ma ngi dir mu sam bop sama fit bi nan tuf tuf ma nan ba waxuma gam ba waxuma bêtise ah non jamais non xamna ni mom do wax ba wax lu raw luma waxul la xamna ni mom sama intervenir di may suivre ñom min nañu xamna ni fi mom lepp day tégué ci kaw table ji rek amul raw la ñu nan ci sa sa dëgg mom bénn dëgg la rek manam dañuy bokku ben ñu bëgg vision motax ñuy mëna sax trouver ben terrain d'entente okay. Mais li ma xam ci xam ko moy femme indépendante bu fi nangu ñu nan la sa jëkkeur do tous ma yox sa aljana ci sen perdu gis nga le plaisir c'est pas compliqué fof lañ leen di jaar pour avoir un parce manipulation bi fof lañ jaar parce que dañ leen di manipuler les hommes sénégalais ci ñima ko wara wax menteur ñoy chapeau manipulateur ñoy chapeau jappal menteur la la wax de liste ba mëna gudd de manam dañu dem dañu nekk maladie infajable ci ñom ci ñima ko wara wax légui nak so ci continuer légui ñu ne da nga dugg saga goor yi waye ñom ci seen bokk xamnañu ne xamnañu seen bokk on est avec nous même té gis nga Fatima si t'es pas honnête avec toi-même, tu peux pas honnête avec quelqu'un d'autre. C'est des manipulateurs, c'est des tricheurs, c'est des menteurs. La majeure partie des hommes, du ñepp nak. Ku ci gis sa bop rek xamal na ya légui xara ma def ben tanna. Ku ci gis sa bop xamal na yow lay waxal ndax ya melé non xam nga sa bop. Loolu ma fekk may wax sank parce que ñepp ñoo mel non so féré sa bop bu gën say fé bu baax ma ngi suivre live c'est normal parce que sinon dama exagérer en tout cas té bëgguma exagérer mais c'est la vérité vérité mom dëgg mom dëgg rek lay doon du joggé ci nekk dëgg parce que tout la famille man leen indépendance financière c'est bien beau mais ma dama indépendance psychologique parce que gis nga nit ki psychologiquement bo faiblé bo amone milliard alors gaay nga rek gis nga ni ngoy liggéeyé non lañ koy lekke ba mu set parce que man dama ci am ay cas yu dul jeex sama formation sama Firdaus coaching communauté ay femmes battantes ay femmes yu jambaré ay femmes yo xamni machallah ay liggéey kat mais des fois buñuy netali sen cursus de vie ba netali lu leen goor di def man des fois j'ai mal je me suis dit que mais attends légui nak réellement sen liggéey bi ça sert à quoi bu fekkenté ni yow da ngay liggéey ben samba boy tok fé di la otal wan la amour parce que mom day xamni yow en fait sa dundu amour rek nga manki amour gogu la lay xep parce que yow tu n'as même pas eu voilà tu n'as même pas eu le temps de te donner de l'amour donc du coup amour bobu dakoy jema jind par li ngay jox et inconsciemment hein, c'est inconscient tay gor bi nga ni ko dama lay seyel ta yalla tax man gis nga baat dama lay seyel ta yalla tax ken du ko aborder gor sénégal parce que gor sénégal faut tek yalla mom mu defa faut gor sénégal faut tek yalla mu defa gratuit sam bop mais ne ko nek ci ma parce que sinon duma fi joge ne ko nek ci ma s'il te plaît yoyu xolal yoyu dafa xewi ay door dama nan on peut pas tout avoir gis nga dans ce monde si tu cherches à plaire tu vas être très trop fatigué waaw surtout nak les hommes sénégalais ku yebou tegle ni
xalé jigéen yi nga xamante ne am nañ seen autonomie coaché leen nee leen ñu jël góor ñu teg leen cinquième position waxuma la troisième de cinquième position déconnecté ma s'il te plaît. Xam nga des fois li may wax naan ni ñuy liggéeyee mindset góor ñi noonu jigéen ñi noonu la ñu war a liggéey mindset góor ñi parce que góor ñi tamit des fois le fait que dama nit bu gëm boppam dëgg moo mën a ñëw fekk nit ku tabax àddinaam mu di la dolil birik di la tegal birik pour nga dem de l'avant di xaa ñu ngi lay nuyu di la ziare. Salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu bu baax. Aleykum salaam. Bëggoon a participer tuuti rek si waxtaan bi ndax am na solo lool. Yegsi. Ma bëggoon a wax rek tuuti si diggante góor ak jigéen. Defe naa góor ak jigéen de waruñu leen di tëqale wala ñun sax ñuy tëqale suñu bopp ak ñoom parce que ñun li ñu yàlla moo ñaale rek doy na sëkk ak barke parce que ñun bu ñu jurulee góor du judd donc loolu rek c'est autre chose. Ba pare nag femme indépendante dafa am solo si jigéen kii sëy ak kii sëyul nag ñoo si yem parce que am na tey ñu jigéen ñu bëri yoo xamante ne ñoo ngi seen néegu sëy yi di sëy mais ñàkk mënal seen bopp moo tax ñoo ngi souffrir xëy na ñu bëgg nañoo tas wala bëgg nañoo génnaat ci sëy bi mais mënuñu ko parce que ñu ngi naan bu ñu tasee wala buñu génnee fan la ñuy jëm lu tax parce que mënaluñ seen bopp wala am nañ fa njaboot donc femme indépendante dafa baax si ki nga xamante ni day sëy ak si ki nga xamante ni sëyul jigéen lu mu bon na nga góorgóorlu ba mënal sa bopp tuuti parce que on sait jamais. Mais c'est pas toujours le cas ma chérie. Gis nga man doguma la le fait que may accompagner jigéen dafa tax baat boobu dama ko bàyyi en fait parce que j'ai vu beaucoup de femmes yoo xamante ne elle n'était pas indépendante dans le sens que amuñu woon liggéey mais mënuñu woon nangu injustice day tax ñu taq seen ndigg rayante jaayante ko même bu dee dañuy jaayante di ci fortaatu dërëm mu jaral leen tey ñu dem uti seen liberté stas dem uti seen njaboot nekk ak ñoom lu ñu am ñu lekk ba keroog ñuy am lu nga xamante ni tey moo leen di satisfaire. Et j'ai vu en ce moment-là beaucoup de femmes soi-disant indépendantes avec un bon boulot, avec leur voiture, am sen compte banque, machallah. Mais mënuñu tass ndax regard société bi ak échec bi nga xamanteni mom lañuy japp ci sen xel que ni divorce mom la démé. Donc affaire de question de croyance la. Parce que des fois, mën nañ wax ni d'accord, bu divorce amé entre femme indépendante ak femme bi nga xamné elle est dépendante financièrement, ak ké moy gëna son. Mais bu dee dëgg nga bëgg a dégg mooy gis nga jigéen mën na nekk femme boo xamante ni femme oufaay mais am mindset bu dëgër gën a pare pour affronter la vie que ki nga xamante ni dèjà am na benn confort économique bi et loolu dama ko gis ba nga xam ne man sañatuma employé yenn kàddu yi comme ni ma ko waxee léegi di nga gis léegi jigéen boo xam ne bu góor voyagé mu voyagé bu góor jëndee oto mu jëndee oto bu góor tabaxee mu tabax mais mindset bobu nooy mën na liggéey xaalis mais mënu koo gérer da koy liggéey ba mu baax góor ñëw toog ci lekk ko ba doyal di doxaalee alalam jaaxante alalam di utiliser alalam te daru ci dikk et daf fi bëri parce que jigéen ñu bëri malheureusement buñ dee ba toll benn âge bi dañuy si jigéen boo xamante ni tey day seeg benn samba booy kooku di ko gëm loon ni mais da nga âgé mais à ton âge mais presque dama la sarax taq la waaw am na ci jig góor ñoo xamante ni c' est comme ça qu'il fonctionne waaw donc da ngay seeg yow ba ca biir ñu di la xamal à ton âge presque dama la sarax taq la donc am na ci loo xamante ni sëy bi da nga koy sëy wala da ngay def effort wala da ngay def lii. Donc gis nga jigéen ñi seen mindset la ñu war a defar mooy seen psychologie la ñu war a defar se libérer de tous ces traumatismes d' enfance yi nga xam ne tey soit c' est culturel wala c' est familial ndax malheureusement loolu mooy li ray jigéen ñi tey ci jamono biñ toll tey. Waaw man je me dis que c' est ça le problème des femmes nekkul rek problème mu liggéey bañ a liggéey indépendance ou pas mais mu ngi nekk ci problème mu am mindset bu dëgër pare pour affronter certaines arguments yi nga xam ne société bi dañ koy traité uniquement pour leur affaiblir wala pour delloo leen ginnaaw wala pour xamal leen ne amu leen benn valeur. Waaw loolu moom dëgg la parce que dès le bas âge dañuy xamal ne jigéen dafa war di soumise jigéen dafa war di muñ jigéen dafa war di sëy c' est vrai que nag ñu bëri nag bëgg nañ di tas mais après regard bi société bi di am ci ñoom wala bu ma tasee dootuma mënatee am jëkkër parce que am na ñu bëri ñoo xamante ni boo tasee ba tas yaa ngi sóoraale su ma tasee am naa njaboot jëkkër dootuma yomb te fekk ne sëy xëy na farata la mais ce n' est pas une obligation nit mën na bañ a sëy.
wa sura sura kay sunna wa nit man na yego ci bañ farata nit man na bañ sey te nek ci jamm nek si wor nek xeyna nak bon jigen nga di nga tok yenn say sa yaram lacc yenn yi mais defena dal nekul ben obligation bo xamanteni ni so amul jëk rek duma bok wala suma amul jëk da may déconnecté wu ce n'est pas une obligation am nga Sénégal c'est une question de triomphe là dans le sens que tay jigen buñ ko takké dafa melni dañ ko défal dañ ko takal médaille wala dafa gagner quelque chose d'important ki mën koy bind né Sénégal c'est égal réussite effectivement parce que jigen ni tay le fait que ñu japp ni tay am nek nga madam diw tak nañ la pour ñom da ngay gis bisu mariage bi sax mais jigen ñoo ci sonu ñoy solo ñoy siméku ñoy wané bag ñoy wané jaaro ñoy talal loxo def ni hein pour lan pour uniquement pour des folies yo xamanteni xamuñu la leen di xaar parce que sultan inconscient bi dafa bëri légui nak su démé ba nga xamanteni tay but bi taxone nit wara sey muy jaamu yalla motali sa jikko ju rafet xamni sey ay challenge la xamni aussi sey ay réalité la yo xamanteni tay dang ko wara surmonter mais pas quelque chose bo xamanteni c'est uniquement titre buñ lay takal pour ne la madame diw wala monsieur diw après la vie s'arrête là-bas lolo tax tay nga gis majeure partie intention ñu duggé sey day doy war bu ko defé tay buñu togué dégg yenn débat yi nga xamné dañuy wax ni waaw jigen mom sa valeur so seyul étant jeune bo débé ba nek mak tekki wo dara amo valeur kenn bëggatu la parce que xalé yu la gëna toy gën la bax gën la li ñu ngi fi légi nak yow jigen bobu tay so xamul yow sa valeur en tant que jigen moy lan wala tay nga gis certaines choses yo xamanteni tay occidentaux yi ñooñu ko fi indil dans le sens que jigi parce que vu que dañu né waw parité l'homme et la femme ben la ci culture occidentale moy tay nit ki jigen bi boy liggéey di def di liggéey sa jëkka di liggéey yene wala partager tout bien comme bu gën ko deful tamit sur les cartes ci kër gi tâche yi lepp yene partager ce qui dépense du coup da ngay gis tay la majeure partie ci yenn goor ñi dañuy wax ni buñu doxaan jigen luñ lay laaj moy qu'est-ce que tu peux apporter sur la table man j'apporte mon argent yow qu'est-ce que tu peux apporter tay su demé bañ tollu fofu moy adina bi dafa doy manam mu ngi bëgg jeex te jigen tay so xamul sa valeur ne serait-ce que yow sa présence dans la vie d'un homme c'est de la valeur apportée ta présence la wax ndax tay buñuy xol même di goor ñu ci bari la majeure partie buñuy tak jabar à un certain âge la moy tax la majeure partie goor ñi dem di tak jabar sexualité bu épanouie moy tax ñu tak jabar c'est pas autre chose tay sexualité ni ci goor mel physiologiquement jigen melu ci non yalla suñu borom mo sak tay yamalé wul kon tay bu fekkenté tay nit ki mu ngi apporter qu'est-ce que tu apportes sur la table j'apporte ma présence et ma psychologie le reste qu'est-ce que tu peux apporter sur la table ma vie parce que à chaque fois jigen eumbu wosé sa vie est en danger tay jusqu'à présent jigen ñangi dé ci maternité muy Europe muy partout dans le monde légui tay su fekkenté tay goor war na la mëna yab yabel gu toll ni dila xol nan la yow qu'est-ce que tu peux apporter dans ma vie bu fekkenté mom mu ngi ñëw envers toi ta xamuko koku dang koy délo écarté mu dem fawi parce que nit ko xamul qu'est-ce que tu peux lui apporter dans sa vie moy koku xamul sax mom qu'est-ce qu'il peut apporter dans sa propre vie donc à cet moment ñun tant qu'on ne se respecte pas les hommes ne nous respecteront pas et tay goor ni buñu commencé di gis jigen ni di respecter sen moromu jigen ni di blender sen mindset yi di taxaw di len jappalé pour jigen ni mëna avancer man tay lima gëna neex ci sama liggéey bi damay jek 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 jigen buma né j'étais au bord de la du gouffre dépressionné aduna safuma dara mais il a suffi me suivre le une semaine de me reprendre goût à la vie dama am force dama commencé gëm sama bop et cette phrase là ça me donne rien que lol dafa may jox plaisir parce que ni doomu adama su xamul valeuram xamul existenceam xamul importanceam koku dundam du am sens mais il suffit nit ki xam mom moy kan nit ki xam ni en tant que doomu adama da nga am mission de vie bu tax yalla sak la nga dem ba yegg ni yow sa dundigi ndakati amna sens et sa existence tu ne le dois pas à un homme ou à je ne sais pas qui donc lolu rek dafa nek lo xamni tay damay wax ni rien que ça vraiment daf may réconforter que ni jigen ya de l'espoir deug la li yaqku bari na mais buñuy avancer tout ou tard dinañ gis ni affaire dina changer te dina jëm ci kanam deug la nak ya beaucoup d'hommes yo xamanteni ils ont peur parce qu'ils vont se dire que éveil bi jigen ni jël ni si ça su commencer bu commencer continuer leg sen ngour tass et c'est normal parce que wax ni ngour firawuna sagam mo tass daf leen wara leer ni ngour yi ba fay tass kon bir boba ci lan lay teggu na teggu juste ci li neex yalla moy on se respecte
droit yi len yalla jox même devoir yoyu la yalla jox jigen ni ñak xam xam ñak xam bobu wala ñak baña xam suñu bop bobu aussi li nga wax rek ci stress man na sax indi li nga xamanteni moy stress parce que nit ki li nga xamul mo lay jaaxal te lula jaaxal dalay upp doole te bu la uppe doole nak après man na la andil ay jafé jafé ay musiba parce que da ngay gis jigen ñu bari sénégal ñu naan man dama heure ñi naan dama ndoxum city té en général ndoxum city do dem ci médecin bam né na fièvre bi la man dama yakane ndoxum city c'est le stress qui donne ça parce que ni le stress bokoy denc diko denc sa yaram lié à l'alimentation wala allergie wala des choses wala bok situation interne yé dund parce que tous nos maladies internes ce sont des reflets de nos maux nos maladies externes reflets wu suñu ay maux internes la ah, parce que niki lepp lu génn ci yaramam ceci dit que lu muy dund la à l'intérieur de soi ta allergie lu koy joxe wala ndox mu siti wala infection une situation boy dund bo xamanteni c'est irritable ça te met en colère wala tu ne peux pas le supporter mëno ko wax mu génn ci sa yaram parce que accumulation yoy maladie parce que accumulation yoy ngay accumuler problème yi diko accumuler pour man bu yagge da fay melni luy sous té buy sous nak bu yagge xam nga day génné sa xaar man pour man stress non lay def moy waral ngay gis yenn jangoro yi ci yaramu nit ki mu nan lan man sama yaram bi da fay xassal sama tanki dañuy jam am bop yu metti yu dul jeex ay ak yenen ak yenen ak yenen parce que accumulation yu ñuy accumuler sunu bir la moy bari moy son maladie somatique et psychosomatique ouais. Parce que toutes nos maladies psychologiques se transforment à des maladies réelles. Vous faites qu'entendez en considération. Parce que nous, quand tu vas mal dans ta vie, tu dois chercher l'autre lit de la dalle résoudre quoi. Les plus les gens ne n'ont pas encore solutionné et que d'un coup pas que des objets quelque de côté. Ce sont des choses qui ont été détaillées, psychosomatisées, psychologiquement parlant. Taille, sous des maladies somatisées, les maux, somatisées, les problèmes à cette manière, fait gagner que des maladies réelles. Parce que taille, ne serait-ce que ben situation de chaos qui s'accalme. Tu ne veux pas faire face si tu as un bon nerf là, tu as développé allergie visuelle, tu commences à me dire Hassan, mon auto gis tu as beaucoup de mal parce que beaucoup de situations qui viennent éviter que ça calme, beaucoup de solutions, mon crée des problèmes de vue. Tay aussi non les amis nous n'ont jamais aussi des problèmes, des problèmes, on a carrément beaucoup d'une quoi dans le wah, n'est ni d'une situation, beaucoup de colère, Hassan, nous commençons à me maladie de gorge, mon auto nous wah parce que tout simplement commence à me agir, à me battre une métier parce que l'ignu d'une nous mon bëgguñu ko génné mu génn ci sen put comme ñi di am maladie du cœur sont des colères yu ñu gardé pendant longtemps bu yagge mo leen dindi problème de cœur problème mo de tête yu aussi la même chose sont stress la bu bari parce que stress surcharge mentale xalaat bu bari li ngay xalaat mu bari dem ba mëno ko wax mu dem ba égg la fo xamanteni tay daf lay jox metti bop dootu mëna nelaw do mëna am dundu bu am épanouissement parce que tout simplement tu réfléchis beaucoup li upp à la norme donc lolu yep même à travers nos formations dañuy jang tous les maladies psychosomatiques ak tous les maladies li nga xamanteni tay moy suñu organisme parce que vu que coaching holistique lañuy def donc dañuy topoto volet mental bi volet psychologique bi volet émotionnel yi parce que suñu émotion yi ñuy am yi sentir suñ ko dencé et que solutionné wuñ ko da fim ñu mëna yob dafa sori ay mbir yu sérieux la fi ñu indil donc et malheureusement ñun sénégalais xam nañ topato yaram bi xam nañ lek ba sour nan ba mandi sañ sa ba jek mais xamu ñu topato suñu santé mentale et tout découle du mental tay sa mental su baxul mais tu n'es rien tay sa xel su baxul mais tu n'es rien fi may daanalé rek après dina ma continuer déglu wat la ba ci kanam lima bëgg na ñaaxé sama mbokk jigéen ni rek moy buñu di nangu goor ñi di yey seen bop wala ñu bayyi di souffel seen bop gis nga goor su lay bëgg naf la bëgg tal comme tu es bum la goor bum la bëgg sax nan la yow day solo ni nga bayyi na nga daan solo di solo parce que mom daf la ko wax jigéen ni waru ñu nangu loolu da ngay gis goor ño xamanteni dañuy tak pour ma dialoguer ak yow ma dimbali public bi ma utiliser la comme guide ñu ma dialoguer ak yow d'accord xam nga tay nit mën nga ñëw ne ko bul nangul li légi nit ki nan la mëna nek en mesure xamni man je ne dois pas accepter ça ou ça xam nga nit tay bu yu nek société bo xamanteni tout temps day dégg ñu wax des choses négatives sur les femmes
mom nan yan manam yan matériel yan outil yan nan le meuna def pour yew un bonjour rek ne man je ne dois pas accepter ça wala ça wala ça nan le meuna amé bobu force wala bobu capacité pour texer ses limites lan moy wara don tay lu muy gannaayo jigen lu lool nak day dépendre ci éducation bi mu am ak jang biñ ko jangal parce que ki nga xamanteni dès le bas âge waxuñu ko ne yow yaay waxuñu ko ki nga doon waxuñu ko ne sa bëgg si yow la wara dépendre mais waru joggé ci keneen waxuñu ko ne yow ni nga wara doxalé ci yow la wara joggé parce que maru joggé ci keneen koku pour nga ne ko pour nit ne ko defal li mu def dafa yomb xam nga ki nga xamanteni ni yaruñu ko yewuñu ko pour ñu fakk ko dafa yomb ki nga xamanteni yaruñu ko yewuñu ko nak mom dafay melni ngelo dafay melni xop bu ngelaw ñewé mu dem côté bé bu ngelaw ñewé mu dem côté balé na donc il jigen ñi pour ñu yewu ci côté bobu il faut ñun yaay ñu yaraat suñu doomi jigen dès le bas âge ñu leen di xamal ki ñu doon pour ken bañ leena jël tek leen ci yoon bi nga xamanteni ñom du bëgguñu ko parce que ki nga xamanteni manam muru moko neex ki nga xamanteni rosa bu weex moko neex yow nga ñew nek sa rosa bu weex bi ngay def neexuma bu xonk la bëgg sa muray bi safuma dindiko day tek greffage xam nga koku yang koy perturber psychologiquement te xamoko te mom si xom sa xamul na yang koy perturber psychologiquement wala mu koy xam fek c'est trop tard commencé na di fièvre parce que dafa du xam yow yoy ngay def nonu mo ngi jouer psychologiquement ci bopam ak ci xelam mais mom sax du ko xam bala mu koy xam nak nga commencé nak ay fièvre yu sew diko commencé feñu parce que ni li xel mi di wa donc voilà pour ku jigen mana pour ñun ñuy mana xam lolu ñun yaay ñun ño wara di yar suñuy doomi jigen doomi yar tamit di yar suñuy doomi goor di xamal goor ne jigen du objet jigen du sa momine parce que goor sénégalais dañu tek sen dañu leena jël tek len suñu ko man suma wax goor sénégalais lay jël exemple parce que dañ leena jël tek len suñu ko sénégalais lañu rek bëgg leena xamal ne wala goor mom mo yor cadeau ci kër goor mom moy chef possession lañu def possession wa goor mo wara am baat ci kër goor mo wara wax date ak date goor ba paré nak bëgg jël xalé yi ak njabot bi yëpp tek responsabilité bi ci jigen bu baaxé ñu né jigen su boné ñu né jigen té goor ak jigen dañu wara nek en légalité surtout bu ñuy sey nek ay moro complémentarité waaw di complémentarité je dirais xamal ku goor ki nak bu mi ni loxo nday jor ak loxo chamoy duñu mësa yam utilité parce que nak koy xam na ndé bu dé yow gauche nga sa nday jor dula amal jëriñ bu dé droitier nga sa chamoy dula amal jëriñ gu bari danaka complémentarité lay doon buñ doon égo égalité dama koy bañ ndax dama nan mënuñu égal ak les hommes en fait parce que ñun mission bi ñu yalla sant dafa dis te dafa mat te dafa reuy kon buñ ko xamé mënuñu égal ak les hommes mënul nek lool mom deug la buñ doon yar daal xalé goor yi di leen yar buñ ci tout temps ne leen jigen du sa momol du sa momel dañ leen sak pour ngeen di motalante yar leen ci aussi lan moy la violence conjugale wala la violence entre une femme et un homme violence de genre waaw parce que personne n'a le droit de dire que yow ni ngay solo neexuma yow da nga modé lutax ngay solé yow nek ko ala mode nit ki sokoy bëgg dang koy bëgg tel comme il est mono gis nit ki bëgg ko paré bu ko changer non parce que personne n'est l'objet de personne muy ku goor muy ku jigen man so may bëgg dang may bëgg comme ning ma gissé mais mono ma bëgg tay bu suba nga ne ma ah yow sa yéré bu ñuul bi ngay sol kat neexuma day sol rose ah man peut-être man rose du fihal samay xol kon lutax nga bëgguma sol le rose et vice versa donc buñ doon yar dal xalé dé buñ nekké xalé di len xamal ne len dal lan moy la violence conjugale mais xamal len sen valeur xamal len sen valeur la violence conjugale chacun la pense chez soi xamal len sen devoir parce que dafa gis ñuy door yaayam wala ñu diko maltraiter mu normal goor bi doore dafa gis lolu ci keur manam ku ne li nga violence mom su amé rek moy ku nek yang ko jangé fa nga juddo fa nga yaro parce que nit mënu teut violent comme ça parce que lutax moy gis nga nit ni muy gérer frustration tay sa dom quand tu es frustré sa dom defna lu la metti lu la nakari defna lu grave tay sa dom bu la gisé yow malgré ce qu'il a fait tu es calme tu es posé et xaar nga ba situation bi jeex nga waxtan ak mom ci respect ak ci valeur
Imaginez, durant sa dôme 20 ans, musula gis nga déchaîné wu ba sanni ay banc toj ay buntu sox door ko filé ko tak ko gisuko parce que gis la yow quand bo méré tu gères ta frustration cet enfant là va apprendre à gérer la frustration et la colère parce que def ko gisul exemple bo xamné tay war na mëna tax mu def autrement parce que l'être humain nous sommes des animaux sociaux on apprend sur le territoire ce qu'on voit. Tay jigen bi muy goor bi tay ni mu gis tay yaayam diko dundé ak mom wala papam non lay dundé ak conjoint tay su fekkante ni xalé bi dafa judd gis ni bo méré dag saga xet bip door pini bu kajju mais xalé bobu nan lay gérer frustration il a appris que quand je suis en colère je dois donner des coups parce que ce qui va m'apaiser ce qui va donner des leçons à l'autre. Donc, koku bu nekké mak du mëna gérer la colère, du mëna gérer la frustration. Donc, on a beau dire non, la violence non, de quoi que ce soit des charabia. On n'a même pas besoin d'ouvrir la bouche pour dire la violence non aussi. Ku nekk xamné la violence ce n'est pas bon, mais on apprend ça sur le territoire. Moy nit ki su fekkenti ni tay da ngay jangal nit dang koy jangal par des actes. Yow mi di ko jangal ya wara nekk exemple numéro 1 limuy jang ci yow la ko wara gisé. Mais tay dak lay commencé fétil tay man bu ma méré ma xatt ci saga bu sama doom saga bu fi saga de saga baxu dañ wax ni ça ne passe pas ça ne passe pas moy tay dafa am lo xamni tay mënoo né xalé bi tay ah man par exemple nga né xalé bu no da nga wara bayyi sa jabar son liberté totale muy choisir d'accord et yow sa doom mu ngi gis ni mom baye moy choisir pour toi moy choisir lépp pour yow xalé bobu tay papa moy référence en tant que nom da day admirer son père. Parce que c'est son père qui choisit pour toi. Parce que yo, tu laisses que son père choisit pour toi. Je ne sais pas si je vois une vidéo, mais c'est tellement flagrant, mais une vidéo éducative. Quand il y a une photo avec papa, il dit ça, papa dit qu'il y a une chip si vous voulez. Je ne sais pas si je suis un fan, je ne sais pas si non. Je ne sais pas si je suis un fan. Je ne sais pas si je suis un fan. Je ne sais pas si je suis un fan. Je ne sais pas si je suis un fan. Je ne sais pas si je suis un fan. Je ne sais pas si je suis un fan. Je ne sais pas si je suis un fan. Je ne sais pas si mu commencé bëgg essé mu ne ko yaay son papa né la légui ci ci sal papa di dérétal mu ne ko pourtant sa yaay man lay déglu mu ne ko waye man sama yaay lay dég dass bu door di am sama yaay dula door man lay door kon fokk ñu jangal kene xalé bi apprendre na l'enfant a appris malgré son père c'est l'autorité de la maison il ne peut pas tout faire parce que né la ko c'est ma mère qui donne les règles ici règle de nettoyage règle kër gi sama yaay moy joxe règle fan lañuy lékké fu du lékké kon mag yow dañ ko respecter. Mais donc ce petit homme là gor la xalé la mais malgré xamna ni papa mo joxe dépenses moy lif yaayam moy joxe les ordres xamna ni en ce qui concerne tay kër gi wañ bi sal bi yaayam moy joxe ordre et papa da ci plié wu mais ce que dañ xalé bi dañ ko xamal ni malgré tout ce qui se passe c'est ton père qui donne de l'ordre malgré sa yaay même sa yaay bu né lif kèn du ko def bu sa papa né li kèn du ko def dañ koy sanni fele xalé bobu comment fan manam fu muy jaar ba respecter la vie de la femme. Moy li nga doon wax sank rek te xalé doful hein parce que gis na ni yaayam moy fobéré gis na ni yaayam moy raxas fauteuil yi gis na ni donc si yaayam bu né fiir mënuñu ko fi défé duñ ko fi défé xalé doful dé jeexna ak ño mëna sétlu té dañu mous té dañu mous motax buñuy def rek moy motax ñuy war di bayyi xel suñu comportement ak suñuy jëfit parce que ñom fofu lañuy xol ñun ñoy suñu séni royu kay en fait ñu ñoy suñu roy kay ñu ñoy seen référent donc ñu dégay tok naan sama yaay ñi la doon def sama yaay ñi la daan def sama ñun ñi ñu ngi nekk ay adultes mais tout temps on se réfère à nos parents parce qu'il y a des choses yo xamné ancrage la indélébile la du dañ c'est tamponné et loolu suñ ko télé comprendre dañuy xamné kon éducation manam éducation moy lo xamné amul tricherie soy tricher muy feñ ci say njabot mu wax yalla en fait ku naan yar na ba son mbedd mi yaq mais la da ngay tapalé rek so yaron ba son mbedd mi dula yaqal. Non, ndax nit ki li nga tampone ci moom mooy feeñ ci acte yi mbedd mi amul pouvoiru yàqal la sa doom ndax sa doom temps bi muy def ak yow moo ëpp temps bi def ci mbedd mi c'est vrai kon li nga def ci moom rek mooy feeñ ci moom kon mu doone yar naa ba sonn mbedd mi yàq ça n'existe pas sa doom dama naan ku yar ba mu màgg rek nga nga gis sa bopp boo yaree ba mu màgg rek nga gis sa bopp boo doon tappale rek day feeñ say doom ñooy sa reflet dëgg la de man de gis nga maa ngi fii Espagne. Mais gis nga sama yaay dama daan togg ak mom bam yagg dama daan man bima nekké xalé am nay temps yo xam bima am 11 ans 12 ans yoy ma dama fogoné sama gisuma nday gisuma baye gisuma mak gisuma rak si lay sogo xam mom lim bëggoon ci man xam nga motax yar nit da fay yar yow day yar rek
day yar même bu fekke ne sa dom dalay bagn dalay tam dem sax yow day yar rek gis nga bu magge si lay soga xam gis nga yar su magge ba am yar ay metti wu experience si aduna yar si lay soga xam man damay tof ba yar mu yag mu metti gis wu dara mané sénégalais ñoo ah metti sama yaa yar li la ma bëggaloon ma di ko ci sant sénégalais ñoo nag di ko jàppé ci yar gërëm c'est la violence wala yar xatkoor la war a doon wala yar dafa war a metti yar mettiwul bu ñu demee ba comprendre ni yar c'est juste que yow nga comprendre sa bopp nga comprendre sa doom nga xam ni sa doom du mel ni nga bëgg ni yàlla mel ni yàlla programme ci moom noonu lay mel nga xam ni sa doom nekkul ni yow yaay programme son existence parce que nañ waxante dëgg sa doom dafa am parcours de vie li yàlla sant ci sa doom mooy l' uniquement teg ko ci yoonu siratal mustaqim mooy na gëm yàlla na jaamu yàlla et tout le reste ce sont des choix et des expériences il faut l'accepter que c'est un être humain il a droit de choisir ou elle a droit de choisir et faire ses erreurs et ses actes ñun sénégalais nag dañu na dul nangu erreur doomu aadama commencé ko ci say propre erreur yow mooy tellement que dangay perfectionniser sa bopp ba jàpp ni yow amoo droit à l' erreur waroo def erreur sa doom waroo def erreur y' a des choses yoo xam ne su ko sa doom defee yow tu as peur par rapport à la société lu muy wax mais pas par rapport ak yow sa digganteeg sa doom wala digganteem ak boroomam mais yaay xool nit ñi société bi lu ñu may wax société bi ni ñu may xoolee dinañu wax ni doomu diw yarwul dinañu wax ni diw yarul doomam et ça y' a pas de sens mooy suñu demee ba arrêté di yar pour nit ñi lu ñuy wax mais ñu yar pour xool suñu digganteeg suñu borom lu ñu yàlla wax foofu ngay gisee sincérité ko honnêteté foofu ngay gisee aussi benn poids wàcc ñu mooy foofu ngay amee xel bu dal boo tëddee da ngay nelo parce que sama borom laay jëflante société bi lu ñuy wax je m'en moque ndax si kumaag ñoom je n'ai des j'ai pas de compte à le rendre dunduluñu samay doom wala duñu leen sànguñu leen ma li ma wax samay doom mooy li ma yàlla sant dinaa ci waslu àq def ci lu ma mën li nga xam ne loolu société bi di xaar ci man kooku ñoom la encombré parce que amul woon benn participation morale bu weesoo école bi te école bi loolu état moo koy géré société bi mooy man mooy yow mooy keneen ak keneen moralité bi ñuy daje ci mbedd mi ak ni ñuy jëflantee entre ñun léegi nag bu ñu demee ba comprendre que ni des fois fardeau aussi yi ñuy teg xale yi dafa diis mooy xale bi tamit day egg benn âge ñu bëgg koo sas regard société bi xoola société bi xoola lii xoola doomu diw boo melul nii boo deful lii boo nangamul lii et tout ça dañuy créer uniquement des personnes hypocrites des personnes yu gëmul seen bopp ay nit yu amul confiance seen bopp ay nit yu ragal regardu nit ñi ay nit yu ragal li nit ñi di wax ay nit yu ragal donc et ça y' a pas de sens xam nga nit ñi dañuy yar ay nit yu honnête ay nit yu am valeur xale il faut xale que yar xale ay sax nit kenn du ko sas xale kenn du ko sas xale da nga koy tagg soo bu mais sénégal dañuy sa mais xa sénégal dañuy sas xale dañuy xale sas bi, xale bu nekk xale lañ lay teg ay fardo mais xale kenn du ko nii, sas xale da nga koy xanaa tagg xanaa gisoo doomu diw xanaa gisoo doomu lii xanaa me sa ñun ñëpp dégg nañ ko nag nañu waxante dëgg non si si loolu la sax xale dañ koy sas xale moom sénégal moom ñaar yi rek ñooy seen défaut gëm nañ yàlla trop wax dëgg yàlla gëm nañ yàlla mais nag sagal amuñu amuñu xamuñu àqu jigéen ak àqu xale tey ci suba rek maa ngi doon waxtaan tey suba rek maa ngi doon waxtaan si maa ngi doon waxtaan ak nit ci xale yi nekk ci mbedd yi ma ne leen xale kenn waxul xale bu mu yalwaan parce que yalwaan moom aada la cosaan la ci Sénégal waaye ngir yàlla buñ amoon centre boo xamante dañuy génn yalwaan yi ba 1 heure ñu dellu ca centre ba sangu ba set añ ba suur ñu jox leen ay dàll jox leen ay yére su ngoonee bu ñu génnaat nañ toog ci centre bi ñu fo xale dafa war a fo xale dafa war a dàqante xale dafa war a waxtaan ak moromu xareem mais xale ñu ngi ci mbedd mi 24 heures sur 24 heures di fa fanaan amuñu dàll duñu sol yére bu baax bu ñu amoon centre boo xamante ne nii dañ leen fay dugal bu ñu génnee si 8 heures ñu yalwaan yalwaan ba 1 heure ñu ñëw buñ duggee ñu ñëw sangu ba set sol ay yëru yu baax non non dama ne jàng alquran maanaam yalwaan moo war a jógee Sénégal gis dafa am loo xam ne buñ ko wax duñ ko ragal ah yalwaan boo ne yalwaan a jógee Sénégal ñu bëgg laa ñu bëgg laa yóbbu Sénégal yonente bi salallahu alayhi wa sallam jàng na quran jàngal ko sahaaba yi ba lislaam egsi fii ñu egsi yalwaan boo ñëwee suñu côté afrique ñun suñu côté nga koy gis ñun boo demee afrique du nord doo ko gis boo demee ci fa l'islam jógee muy màqatul mu karama doo ko fa gis kon yenn waal tradition culture bu bon la ndax culture de la pauvreté la mooy nañu dajale ay xale jëlee seen ay waajur mënuñu leen yor parce que pauvre nañu parce que amuñu benn moyen bu ñu leen di dimbalee ñu bëgg mu ñu jàng alquran ñu dajale leen ci ay kër te tey dajale boobu noonu xale yi ñu waa xale yi ñu ngi abusé ci ñoom ci mbedd mi ñu ngi leen di violé ci mbedd mi xale yi tuuti da ngay gis ni agression ci mbedd mi lañ koy jàngee sàcc ci mbedd mi lañ koy jàngee fen ci mbedd mi lañ koy jàngee xale yi taalibe yi lu ñu kàpp
capable la def yow mi dima gum jëm capable loko def gis nga deug buñ koy wax dañ koy wax mu teudundu te duñ ko ray rayal moy yeen wal culture bu bonne la bo xam dafa wara joggé Sénégal ndax du man du yow du kenn ku tok fi ci live bi kuy nangou di jël dom di ko yob muy yeen wal au nom de la Coran kon man je préfère sama dom mokal Fatiha te duñ tawhid sama bir keur moma gënal mu mokal Kamil bi di taxawalu ci mbedd mi ñuy abuser ci mom ndax bu gis bo déwé yalla dina ma taxawal yowmal khiyam laaj ma sa dom ji lan nga def ci ñoom ji mom dama ko naan boba dama ko joxon Serigne Daara mu itam mbambalu ci mbedd mi pour jang alquran boba di nga xamni lepp deug la ndax yalla suñu borom daf la jox doomu adama ngir nga yar ko nga ar ko nga sam ko nga jangal ko diine mokal qur'an du farata motax tay buñ do tan and entre yel wal ak mokal qur'an dañuy teggi yel wal bi tek ko budé nit ki pour mu mokal qur'an fokk mu nek ko xamne yel wal ci mbéd mi kon boba dañuy éliminer li nga xamantene moy mokal qur'an ndax du farata su amé ñuko mokal ci population doyna mais pas population bi mokal ko ñu jël qur'an nak utiliser ko comme prétexte pour def commerce de l'enfance def business def bisu pour utiliser li nga xamné tay moy mbiru yalla mbiru daara ñu def ko commerce def ko business té loolu dafa nek lo xamanté tay dañ koy wax mu nek deug moy tay parents yi di jur pour di sanni ci mbéd mi dama né da bo démé bay jur di sanni ci mbéd mi plan yaangi fi nañu may nit ñi jamm ta arrêté di jël xalé ñu utiliser den def comme ay bayima xala bayima sax kene baye tu len ñu traîner bo ñëw Europe gi nit ñi dañu Europe té xaj yeek mous yeek baye di len def ci kër di len tangala den jox ñu lek di len suivre sen vaccination yeew ñu jur doomu adam magum jëm nitiku nopam diko sanni ci mbéd mi muy torox di dundé du n'importe quoi ñu diko lan ci tour diine après nit ñi buñ joggé di sagal l'islam nga ni waaw nit ñi dañoo bañ l'islam tuba bi bëggu ñu l'islam parce que yow yaa jikko sagalu sa bop ndax yaa respecté wu sa bop ndax ma jël rek moy li ma met jangé école nga topato ko défal ko loolu ak loolu topato ay livreum topato jangam topato inscription buñ la né sa doom day jangi dara nga la da koy jël sanni ko ca mbedd ma musol ay yéré xotté ko ay dalu jaawalo li jënti won ndax lek na nan nañu arrêté diine ji ñu fowé yalla suñu borom kén du ko tek dil motax tay duñ joggé société bu catastrophe ak société bu chaotique ndax nafiq mo fi wéré waaw wax ji nak moy lolu ñu dalal gañ yi bala ñuy xadd ok merci mama mita ñu gi lay dalal ak ozar mom ci kaw assalamu alaykum kotio may djegol bu dem mamita assalamu alaykum waaw may djegol ñu ci bi bi dama dama accepté rek wolé ma toj micro bi ma faté ko mangi no am problème ça arrive coach yalla xamna dama nek li togu sa damay participer vite fait sax dem waye kenn bi bu xamé sax jar nako ndax kenn bi am sa machallah coach si je comme non jar nako coach yalla nga gudd fan del wax amine parce que budé deug rek ñu wonté deug parce que si dum li ma mëna participer ci thème bi moy coach souvent ci say waxtan damay dégg ngay wax dépendant affectif dafa bëri légui té lolu c'est vrai parce que tay dépendant affectif moy waral par exemple yow da ngay dem ba da ngay fonné comme ni ngay wax da ngay dem ba da ngay fonné yow c'est-à-dire yow sa bop yow c'est-à-dire din da ngay comme sa bop moy par exemple ngay sey par exemple nga fonné yow ngay forcer nit par exemple nga nek jigen nga top sa gousou de keur nan ko comme nga ne ko yow lutax do jek wax ma je t'aime lutax do mu wax li yow c'est-à-dire yow lepp yow nit ki do baye mu wax ko nak merci beaucoup le lu yep dépendant lu yep ñak xam sa bop ñak gem sa bop légui ko ci man dama yakkar so ko ci dafa am ben esprit bo xamne ñun sénégalais dañ ko yor moy des fois da ngay gis comme ça bo xolé blanc yi dañuy jox sen domi amour ba nga xamne euleuk sen domi bu len jëkkeul joxe amour baxna bu len joxul duñ ko forcer mais ñun dama yaakaar ñun sénégalais ñu parlay mais lañ lay def kay avancer ko ci suñu parlay ñun sénégalais dafa am lo xamne tamuñu ko moy ñun duñ jox suñu domi amour motax ñu ci bari buñu demé buñu sey dañuy forcer amour motax dañuy dem ba dañuy fogg des fois da ngay dem ba yow amour bi nga ñakkon say waju mo ngi jëm rattraper ci sa da koy bëgg récupérer mo ngi récupérer ci sey bi wa légui bu féké nak dafa nek ki nga nek say say la nak bu xamé lool nak da la ci genre chantage légui exemple je te parle en connaissance de cause dama gis ben cas bo xamanteni imaginer koku goor la mais imaginer bu nekkon jigen après koku ëlle gën koy yërem dalay lén bu amé jëkër su nekké goor bu say la nekkal koku bu xamé lool rek mën nako pogné fofu dañu nekk fi ni États-Unis ben xalé bu goor bo xamné à l'âge de 6 ans légui dafa mësoné dem séti ben wa classe am mais xalé bi américain la quoi mais xam nga ré fi ni ñu amé habitude sa doom bu jukké école mu ñeu jox la xam nga câlin même bu féké am nañu koy def mais la majorité am nañu xamné xamuñu ko
man des fois ma jékki-jékki gis ci internet bi ay genre émission xamne dañuy def comme ça dañuy def ay genre exemple non nga jékki-jékki ñu né wol sa yaay téléphone nga surprendre ko nga jékki-jékki né ko yaay je t'aime mais des fois bu dañuy def ba lañ nane parents français parents sénégalais légui sa fait yow da ngay xol bu nekké parents français bi bu do woy bu nekko maman je t'aime dana ko moi aussi je t'aime mais bu di africain bi bo nekko je t'aime dana la la lan moy lolu genre bo xé sax mu gëdd la né lolu tax nga may wax lolu légui nak par exemple xalé bobu tay dafa démon kër ben wa classe am américaine légui mom yaaji comme tambul ko défal ay câlin légui mom bi mu démé and ak wa classe am légui na bi mu exé rek yaaji câlin xalé bi mais comme xalé bi américain la légui xalé bi na bi mu ñëwé mom muy réclamer lolu yaaya légui na mu né yaay yow musoo ma câlin yaaji né ko lan moy yaaji sax amul li câlin mu né ko sank bi ma démé ko ñum diw dafa exé école rek yaam da ko câlin phone ko mu né ko yow musoo ma phone légi ben doom bu mag bu jigen ne ko ay way ya xam nga ni li gatché la dé sa doom bi dem ba néna yow muso ko câlin légui après muna ko ah wa d'accord benen dina la câlin même bu féké wax nako lolu tam ko légui ñun dama ragal ñu parents yi dañu wara jox ko ne sa risque pas câlin mais nga jox sa doom amour ba nga xamné day doy ba nga xamné ëlëk goor bu ko bëgg def la ko ci ñoom sant fay taxaw riposter yes ma chérie coach yow ma chérie nan ngay mëna joxé lo am tay bu la sa dom don laaj xaaliss te yow dencio 1 franc fokoy jeli ah moma jaa fokoy jeli moma jaa c'est la même chose gis nga amour affection notion émotionnelle dafa melni tay nit ko am magasin mu fess del ak amour soit da nga am amour bo xamanteni yow parce que ñun ñep on a beaucoup d'amour en nous et suñu existence ñun ñep ci ginaaw amour lañuy daw nit lu mu am am alal day daw ci ginaaw amour manam ñun ñep suñu existentiel c'est amour moko conditionner en fait yalla suñu borom ci mbeugel gum ñu bëgg ci lañu sakk santuñu ñu jaam ko ngir dévoué wu wan ko suñu mbeugel envers mom ndax tay so bëggul yalla do ko mëna jaam yalla soko bëggul dëgg sokoy jaamu fardo lay doon da fay metti da fay dis yow ni sa est-ce que ben obligation buñ la waxé def ko tu ne comprends pas tu vas dire mais attends mais li da fa metti pourquoi mo ko def et gis nañ fi nit kuy def des choses inimaginables ndax la par amour par amour on peut déplacer des montagnes par amour ngay gis jigen mour kanamam parce que dafa bëgg yalla par amour ngay gis jigen décider bayyi lepp luy mbiru adina mour ba mel numu wara mel parce que dafa bëgg yalla par amour ngay gis nit mëna fanané julli ba beur set parce que dafa bëgg yalla par amour nit capable la def des folies inimaginables par amour légui yow amour bobu nga xamné ñun ñëpp mo conditionner suñu existence ta amour bobu tay dafa wara nekk lo xamné dafa wara découler ci entre man ak yow keneen ak keneen nga xamné tay duma capable dina def du mal wala dina djew wala di utiliser sa nakar pour di ci bek wala te lolou tay munu nek suñu société parce que tay entre frère ak sœur Sénégal da ngay tok gis ay frère ak sœur yo xamné dañuy rétanante di mokhanté nit ki am problème dimbali wuñ ko ñu diko mo bi diko kokkali ak nan mo dafa nangam dafa li parce que amuñu culture de l'amour pour soutenir nos proches wala pour soutenir notre propre personne tay amour bobu kenn ku nek tu l'as en toi mais on n'en est pas conscient. Dans quel sens parce que tay so du détail nga am conscience amour bobu tay nga am ci conscience parce que sa yaay nam patal na la si parce que tay bi ngay am 2 ans di nga commencer def détachement des fois sa yaay bëgg def câlin sax nga daw des fois sa yaay bëgg le phone nga bañ parce que xalé bu commencer détaché wu xamni a entre sama yaay ak man donc day commencer gis muy bañ mais le fait que tay tout le temps xalé bi yaay koy des fois nga câlin ko mu bëgg nga câlin wa des fois mu joy nga taf ko sa kaw mais xolal tay ñun suñu processus de l'éducation ni mu cruelé ak ni mu metté moy xalé bi 2 ans lay am bu joyé daw ñew ci yow nga janniko nga pousse ko da nga mëna joy da nga li mé ki xalé bi dafa sonlé mé xalé bi dafa li et c'est là où tu rejettes l'enfant xalé bi commencé dundou la blessure de l'abandon wala la blessure de rejet et bu lol nek douleur bu constitué ci mom ba nga xamné xalé bi sa day am peur de l'attachement parce que tout simplement dañ ko rejeter constamment dañ ko abandonner constamment ci ki mu yakaron amour muy premier amour de sa vie de sa mère voilà son père ne l'ont pas accepté ne l'ont pas donné de l'amour donc xalé bobu durant toute sa vie fardo mum bi gëna reuy moy recevoir de l'amour envers quelqu'un recevoir la wax dé parce qu'il y a des personnes qui savent pas recevoir de l'amour gis amna ni ñoo xamni so leen di bëgg ñu lay gaaj mënu ñu recevoir de l'amour so leen di jox mbeugël ñu lay lor dañ lay gaaj parce que ñom tellement que biñ leen joxé mbeugël biñu commencé di laaj mbeugël dañ leena gaaj donc ñom mënu ñu recevoir de l'amour parce que amuñu amour en lañu am bo leen joxé mbeugël tay ñu yaq sa dund donc nit ki li ma nan quand on apprend à donner de l'amour il faut aussi apprendre à recevoir de l'amour parce que c'est pas facile hein tay nit ñew tay xamoko xamula tay nit ki di joy nga bëgg ko câliner nit ko su xamul lool mën na mais attends ki tax mu war ma câliner donc mën na repousser mën na la janni mën na parce que la personne n'a pas appris à recevoir de l'amour
tay amul nit ki habitude day bi. commencé nga gis ko xol ko c'est ça nga romb nit ki nga gis ko mu neex la rek nga fessel ko mbeugelam soxna si da nga rafet wala soxna si je t'aime bu dé jigen la comme yow mu néne ah ki mom baad yi ki mom ragal na ko de tanu baadu ko du suñu parce du suñu que nit ki attitude du suñu attitude motax c'est ça c'est ça parce que l'amour ça se construit depuis bas âge te nit ki ñu jox amour ba mu fess del da koy joxe naturellement sans aucun effort parce que dafa bokku ci mom motax tay les personnes qui ont plein d'amour so len gisse dañ lay captiver so len gisse dañ lay neex so len gisse même yow sou la lere ni liñu joxe mëno ko joxe mais yow nit ñoo dañ leen di nop naturellement même boudé jigen nga tu les aimes parce que tu vois que ce sont des personnes entières qui n'ont pas peur de donner et de recevoir de l'amour parce que lutax moy lolu ça se travaille ça ne veut pas dire que sama yaay jox ma amour sama papa jox ma amour rek je reste comme ça non arrivé en certain moment c'est toi qui dois apprendre à cultiver cette notion de l'amour et li wax tout le temps tay suñu existence ça a été conçu à partir de l'amour ñaar doomu adama yu bëggante ñoo sék acte banex nit ki nga judd ci kon lolu nga judd muy banex di amour par amour tu existes kon tay mëno yow sa dund gi tay nga reconnaître l'amour qui est en toi tant que reconnaître li nga xamne moy l'amour universel muy sens unique bi joggé ci kaw jëm ci suuf muy nga bëggante ak sa borom parce que tay mëno bëgg sa bop mëno xam sa valeur mëno jox sa bop valeur tant que demo ba bëgg sa borom tant que demo tay ba bëgg sa bop parce que yow quand tu t'aimes tu te donnes de valeur tellement que tu t'aimes ba ku la gis daf lay bëgg mais so bëggul sa bop tay dawal ci ginnaw nit ñi di commandé amour fi ba yow ma xiyam ken dula jox amour parce que nit ñi gisunu lutax ñu wañu lool la bëgg mais so bëggé sa bop tay ni ngay wax ak sa bop ni nga respecté sa bop ni ngay salé sa bop ça fait que tu attires les gens qui t'aiment naturellement parce que tu es aimable ci say cadeau ci sa politesse ci sa yermandé ci sa jëflanté yak de l'amour qui sort mais tay bo gisit ko xamni suy wax en moy guen frustration nakar colère tu vois que c'est une personne qui a un carence d'amour nit le bo xamni mënu joxe de l'amour parce que xamuko amuko donc suy joxe luy gagne il daf lay blesser c'est une personne qui va te blesser c'est une personne qui va te faire du mal parce qu'il a appris seulement à faire du mal donc l'autre soit même comprendre que aussi do juger ñeneen nit ñi parce que sont des personnes blessées qui ne sont pas aptes de donner quoi que ce soit parce que amuñu ko et lolu tay ni ngui koy meuna xamé moy tay nit ki am de l'amour bu wété il est bien parce qu'il a l'amour en soi soxlawul dem diko jind diko commander diko outil diko saraxu wala ñuko ciy toroxal mais nit ki nga xamné tay amul de l'amour il va le demander de la pire des manières en général nit ñi amul amour nan lañ koy demander firé la contrôler la posséder sa dundu dila traiter ni n'importe quoi au lieu nit ki na uniquement j'ai besoin de tendresse ou j'ai besoin de l'amour wax ko son partenaire mais non lum lay wax yow doma xol doma complimenter doma na rafet na doma ni doma non yow tu juges au lieu yow tu mais dis ton besoin c'est simple yow dis juste j'ai besoin de l'amour j'ai besoin que tu m'aimes j'ai besoin que tu me montres ton affection mais non écoute tu dogouma la té ko ci doguma la té légui ni saxolal muy ku jigen ku ku goor té bu démé ba xamné carrément yow da ngay commander amour bi daf la ci santage wow ci santage ba paré aussi tamit xam nga paray tamit mënon len forcer comme nga wax légui sen attitude la moy nit lu mu tamul tam ko ba ci sank amna ben femme bu bëggo expliquer néna jigen bo togué sa bëggo di jéma tay na la man li la bëgg defal li légui yow dans tout ça yow do xol yow li nga bëgg paré c'est que aduna bi ñu non da bu ñu bëggé mo ni ci avant tout bëgg sa bop paré ma chérie nit mëno bëgg alors mi mel tay nga ñëw ñu jox la ben père kenn waxu la ni père bi jamaala mëng ko baye ci kër gi muy traîner heure bu fo tourner gis ko parce que xamoo lu père père wadi yaay gis père ben dénk nañ la père yow tu la laisses partout parce que yow xamoo valeur bi mais su la xamé ni père bi jamaala nga xam jama fi mu jaar ak lan moy jama mais du kenn du ko gis sa xol bi tamit c'est la même chose so xamé ni sa xol bi existentielam li tax nga exister tay nga xam yalla fi mu jaar ak yow processus yi fi mu jaar ak adina bi créé ko ba mu ex fi ba tay yow nga exister ba meuna nek ben minuscule particule ci bir être yi et que tay nga am sa mission de vie bo wara dox ci kaw souf nga am lo wara apporter ci bir sa adina ci sa dund nga am lo fi wara apporter nit koku tay do nangou ben doomu adama insignifiant comme yow kuy ñew di saboter sa mission wala di yak sa dundu wala tay ngay xaar ci mom de l'amour parce que yow quand tu sais que tu es important aux yeux d'Allah parce que yalla suñu bëm fla bind jox la importance jox la valeur tu vas t'aimer te kula aimé wul mon problème personnel té ko ci doguma la fiche de tous les façons té ko ci bu féké yow xam nga né yow am nga valeur défé na xaaro ku nan la yow am nga valeur wa mu jox la sa valeur mota nit ki loy def lu né demal sa bop ça t'intéresse même pas ça t'intéresse même pas mais lolou mënoko am tay so perdé li nga xamné tay moy sa lima na nit ku nek da nga am say racine tay sa racine sa digënté ak sa borom soko perdé tu perds tout
parce que nit ki tamit mënoné tay bo bëggé sa bop fokay tek ci la nga koy tek ci yeen base nga koy tek je suis belle wala je suis comme ça wala doomu diw la wala mais tout ça sont des choses qui sont éphémères mais so xamanté sama existentiel mais c'est pure man hein à la base ñu ñëpp ay nit yu bax lañu à la base ñu ñëpp yalla daf ñu sax amuñu bakkar biñu wacc ñu biiru ay wajur indiñu fi bakkar indiñu fi yaa indiñu fi dara lu concret dañ fi ñëw ak ay feuilles vierges ñu wara tay dundu suñu dundu gi défar ko wala ñu yaq ko donc tout découle de notre libre arbitre tay à travers traumatisme yi ñu dundu suñu kéré wajur yar yu metti ñu yaat que ce soit muy positif wala muy négatif à travers ces expériences là ñun ñoy nangu gis expérience comme des lima nan yalla du alors yalla suñu borom moy décider lim lay tek mais yow yay décider comme qu'est-ce que tu vas en faire moy événement yi ñew sa dundu yow amo ci ben pouvoir tay élève bi dem jangi école ñu war ko jox examen xamul examen bi lan lañ koy jox amu ci ben pouvoir mais buñ ko joxe examen bi soit mu def ko wala mu bañ ko def lool ça découle de sa capacité et de sa pouvoir mom moy xol lan lay def ci examen bi nguma la de yow lu la nit wax ne la tem ci rek fekk temone nga ko parce que ku dem say vidéo bo xolé rek amul lo waxul mais surtout pression sociale bi culture pression sociale bi sonal nañu ba nit des fois rek gisul lay ray sax yaangi soral suma ko defé nit bi c'est que lool tamit culture xamna di ko waxate rek lool mom il faut ñak gam yalla pression sociale wa fa del lo suñu problème solutionné ñun jigen ñi wax nako sax ba nga xamanteni néna ñun jigen ñi tank défaruñu suñu digënté ak suñu borom duñu jox ci di souffrir jusqu'à yow la néna yalla ku ko déggalul topoko mu bolé la ak mindé fam yoy déggal di len top ñu ngi ni top goor ñi di len déggal ñu ñoy toroxal bi ñu def ñu nemp quoi au nom de quoi au nom de sey dafa am lo xamanteni nak ya koy téla comprendre nga may sa bop jam ndax tay goor fu mu fegge deñum nga fegge sa deñ nga niko mag yow yam kep ci yalla fi nga jaar la jaar ni nga juddo la juddu yalla ñaari beut la defal ma ñaari beut amul lenn luñu séparer xam nga luñu séparer suñu mission de vie moy ce rôle c'est ça sama rôle c'est ça budé ci lolou nguma bëgga yabé nak moy amo manam amo chance fan ngay tey yabé di bop kon dañ doon de goor yu bon tuddu fa jigen yu bax tay li wax yalla suñu borom dogal na ñent jigen ño xamanteni dañu dugg aljana ndax daf leen tag ci sey daf leen tag ci sen nday ak sen bay daf leen tag ak sen femme indépendante tagul len ci len ci lolou tagul len ci luñu liggey tagul len sen lay sen bay tagul len sen xet tagul len sen tar xam nga luñu len tagge ci sen foi sen détermination sen gëm yalla deug la manam tay suñu démé ba comprendre que ni doomu adama sa force sa foi sa détermination mënul joggé ludul ci yow sa relation ak sa borom néna nit ki am bo gëmé yalla deug fo am na nit num la bëgg def boko ni xux mu daw parce que xam na ni tolowul ak yow niveau deug la te gis nga goñi limex la majeure partie boudé goor bu am foi ragal yalla bu gisé jigen bu ragal yalla am foi day contane parce que day xamné ki c'est une femme de valeur ki ku jara andal sax suma andé ko duma ragal bo nekul dara sax mu construire la ko ci doguma la dé damay xaw personnaliser touti débat bi man bo xolé sax xamna wara xamé wa bi ma nga do bi moy sa deuxième fois ma dugon mais dugumone ak genre tour bi ni bo gisé ma changer li pour wax la ni depuis sank dama oublié sa wa kay pour wax la xeyna li indi lolu dama lay wax ni rek cause bi moy dama oublié sank sa lat bi commencé yépp dama ko don record pour après mën ko déglu pour wax la sank da nga wax nit ki c'est-à-dire da ngay gëm sa bop c'est-à-dire da nga wax ni yow amna ñu bëri ño xamné say coaching la ci gëna neex moy le fait que ñu né la coach tangama legui ma gëm sama bop rek lolu sétalé té dëgg la gis nga coach duma la neup ñun ñëpp dañuy wax rek dafa am ño xam man mom lolu je parle man duma la ñak gëm bop la mais tellement ñun pression sociale bi ak suñu parents def suñu bop yi wa goor ni mo ce qu'il faut goor ni tellement yoy non dañuy fogg ñun par exemple ñun sey dañuy jox goor autonomie de tout legui par exemple man ben jour sama dama mësa don sétane sa life ma def ko opal dana sama jikko top parce que yow ma sha Allah sa life mën nga ko déglu mën nga ko déglu fu nek parce que ma sha Allah lu bax nga mais sama jikko du bëgg may dugg ci yeen life yi même bu féké life yi dañuy wax affaire de sey genre yoyu mais du bëgg ma dugg ci mais dama benn ci dama mësa tok ci utam wallahi enzyme ma déglu ko lu mu dégg sa wax rek mu né ah ki da mom ko soxna su bax la ki mom life am mo bokay dugg dina content mais dama mësa dugg ci ben live wax deug yalla lu bax lañ do affaire say parce que man dama bëgg affaire live yi non mais bima déggé ci live bi rek après mu jéki jéki néna ma yow tay mom jël nga ay live dé fék dama no sétan live mais duma dugg mu néma tay jël nga ay live dé manako ah mais lan la manako mën na bëttuma parce que live lu bax lañ ci affaire say mais après daf ma néma ah man suma sañu dañuy génn légui man daf ma obligé man xamna ni bëgg na di participer ci live nga xam daf ma intéressé walu say mais daf ma jéral man pour man né lolou mën na né mën na koy ñaka gëm sama bop daf ma jéral man ma jéma changer sama touru TikTok
mu jéem ko genre bu dee dama koy bloqué wala foo xam ne su ma duggee ci laa du ma xam mais gis nga online envers le culture léegi-léegi bi nga débuté sa débat ba nga ne nit da nga war a gëm sa bopp femme bi tamit aussi ne même des fois nga am sa yére sax nga sol ko ku naa la bu sol yi c'est à dire nit ki da ngay c' est à dire yow lépp looy rital jiital sa bopp xoolal loolu moom may force du ma la nëbëdee xoolal loolu xoolal lu loolu am moom may solo force gis nga ma loolu chérie moom may force ba instant bi mi ngi fii mais keeru gis nga ma chérie gis nga nit ki li may wax tout le temps boo bëggee xam ndax damay affirmer pousser wala damay retirer wu mooy demandeel sa bopp au cas où mu yëg sama live wala mu yëg ni maa ngi ci live et après qu'est ce qui va se passer rien du tout du la lekk du la naan il va se bouder il va être en colère deux jours après mu rees wala mu créer la scandale et après tu assumes c'est la vie mooy après yaa se demander la gis nga dans la vie mooy dans la vie il faut apprendre à te faire plaisir et sa épanouissement tant que xaramul tu fonces mooy dina fait rien de mal je suis quitte avec ma conscience si ça te dérange tant pis pour toi tu le gères parce que tay man su ma la gisoon nga am sa épanouissement et que tay loolu moo lay jox mbégte ma bëgg la ko xaj sa dit que man je suis égoïste nga égoïsme suñ ko bëggee wax dëgg c' est quand la personne voit que li ngay def arrangé wu ko te moom gisul gaañoo ko ci amul lenn loo xam ne lu négative la lu ñu mën a wax et ça te fait du bien foofu la ñu commencé égoïsme dëgg parce que nit ki la bëgg dëgg day bëgg li nga xam ne tey mooy sa bànneex mooy sa jàmm jusqu' à ce que defoo lu bon jaayoo sa valeur defoo loo xam dafa xaraam et que maa ngi ko doon wax ci sama benn live man ni sama def naa ko ñetti vidéo mu ngi ci sama TikTok man ni gis nga nit ki jigéen ñi nañu arrêté nit sa borom kër wala boog yaa xam góor ngay jigéen je ne sais pas nit di choisir à ta place. mooy man tay su ma leeree ne bi ma gis nga loolu dafa nekk loo xam ne depuis le début ci éducation lañ koy forger ci nit au cas où dama am ñetti doom kenn sama doom yi depuis mu am 3 ans sumay solo su ma koy solal maa ngi moom dañuy xuloo. tout le temps soluma lii bugguma lii daf may gérer gis nga solanee bugguma dara soo ko solalee bu eggee ba école da koy simi même bu dee dàll la dina yàq dàll yi ba yow doo ko solal wala bu dee yére la dina di yére da koy sàgg bi xale bi ma xool ko xoolaat ko ma ne kii mën naa nekk sama pire cauchemar dans la vie bi muy am 6 ans may dem di ko jëndal dàll mu ne ma dàll yi laa bëgg ma ne ko noo yi du ma ko jënd parce que ne mu ne ma non maman yow yaa ne lu ma bëgg dama ko wane lii laa bëgg man bugguma léegi man tàll ma ne ko lii ngay sol mu ne ma léegi kon bu ko jënd soo ko jëndee tout le façon ma ko sol ma jëndal ko ko ba pare daa di xam ni amul rien de grave c' est juste que man lii laa gis moo gën a rafet comme li nga xam ne goût et les couleurs ne se discutent pas et que moom lii la bëgg donc là maa ngi koy jàngal benn notion mais man je ne suis pas capable de le pratiquer et foofu da ngay gisee incohérence waajur yi et loolu tey soo conscient wul doo ko nangu. ma am sama beneen doom boo xam ni moom il a tout le temps besoin maman est ce que rafet na est ce que baax na est ce que lii na en ce moment elle me saoule keroog maa ngi koy def sama famille la ñuy retaan man leen xoolal keroog dafa ñëw ñu defar ñu jënd pizza ñuy commandé pizza ku nekk ne sama pizza lii laa bëgg lii laa bëgg lii laa bëgg yow loo bëgg sa pizza mu daal di xool frère bi ne ko ma def ci xaw ma lag laa lan kooku ne ko sama yoon nekk ci ndax du maa koy lekk maman ma ne ko man tamit sama yoon newu ci ndax du maa koy lekk mu ne ma ah maman doom wax ma ne ko kon def ci kaani ba mu fees mu ne ah diine du ma lekk kaani ma ne ko ah léegi na nga bëgg man ma choisir lekk sa pizza. donc pour wax la ni ma ne ko gis nga nit à chaque fois nit choisir pour yow doo ci am loola neex parce que maa ngi ni ma damay lekk kaani doo lekk kaani kon suñ ci defoon kaani tey doo ko lekk kon là foofu daf lay wan juste que ni tu dois accepter à affirmer li nga bëgg et tout le temps su commencé maman lii loo ci xalaat ma ne ko je n'ai aucune opinion wala loo ci xalaat ma ne ko neexuma ah man de neex na ma ne ko léegi kon lu tax nga ma koy laaj tout le temps pour buux ko à ce que mu xam ni mu jël ay décision personnel la mais c' est son c' est son opinion qui compte à chaque fois ñun ñëpp dañ koy renvoyé à ses propres choix pour ce que tey mu bañ a dépendre tey ci suñu avis wala suñu opinion parce que tey à chaque fois nit ki judd dina am ay problèmes yu muy faire face parce que tey par exemple dama lay expliquer sama doom bi nga xamante ni moom tout le temps moom dafay affirmer ses choix ba du bëgg a dellu ginnaaw moom tôt ou tard tey bu nekkee par exemple bu nekkee nit mën na affirmer choix am ba des fois du xam lâcher prise pour dellu ginnaaw parce que yaa dem maa xam ne il faut te retirer pour xam ne c' est pas chaque jour yow yaa war a décidé. mais ki nga xam ne aussi yow tout le temps tu as tendance à demander la validation des gens il faut que tamit nga comprendre que ni y' a des sujets wala y' a des situations yoo xam ne du validation nit ñi nga soxla mais c' est ta propre validation donc il faut apprendre tout le temps à être dans le juste milieu. pour ñu xam nit ki à chaque fois ngay def quelque chose si ça te concerne intérieurement te soo defee autre chose que ce que tu veux ça va te porter des frustrations il faut nga xam ne là c' est ton opinion qui compte. et que boobaa tu peux être tranquille nga avancer mooy nit ki man sama couleur yére bi may sol tant que ça me plaît bu plaît bu neexul nit ñi kooku seen problème la ni may waxee ni may doxee samay manière bu la duggul tu quitte mon live. tout le temps des fois damay def live nit ma yow Fatima Zahra doo déglu may la su la neexul tu quitte mon live
Je fonctionne Tu comme es ça. la Je fais comme ça. Je patronne, ne suis tu dois pas ici décider. pour plaire aux gens. Je ne suis pas ici pour nit qui dit moi qu'est-ce que ou comment je dois faire. Boula ci tolé non tu quittes les lieux. Moi Of course. kemandé wuma amo wala kemandé wuma kenn di ñew pour dima soutenir wala dima jappalé sama opinion. Moi nit qui dans la vie, il faut apprendre à s'affirmer et sénégalais yi bëggu ñu lolu parce que daf leen di gêné. Sénégalais yi lolu dañ ko tuddé arrogance parce que tay nit bi amul confiance en soi. Su la gisé yow am confiance en soi, dafa nan mais attends, mais qui dafa arrogant? Mais qui ramène pas, mais qui parce que qui a confiance en toi, il y a encore rappelé que ni mom elle doit se comporter ainsi et lolu neex ko donc Écoute, du coup daf lay outal légui ci lum lay bo katal. ni bo gëmé sa bop sa dañ nan da nga reuy dañ nan da nga reuy ak reuy fekk du reuy da nga gëm sa bop Ouais mais ma chérie gis nga débat wu bouquet ak mousse moi gis nga des fois nit ki di débattre ak yow sur certains sujets man ça me plaît moi tay goor par exemple des fois goor yi ci live mais when je vois que da nga reuy da nga yek sa bop da nga li mais d'accord décrire man lan moy reuy Tu me décris, lan moy reuy? Moma jaar Nit ki du ko mëna décrire parce que moma amul les jaar mots concrets pour le parce que bo amé décrire. loy bañ bo amé loy Yow du mëna xamoma, décrire aha, moy, non, parce que tay nit ki léne da nga reuy, tay yow tu yaang may soga gis, tu vois xeyna sama wax mu ngi lay refléter quelque chose d'insupportable chez toi. Bëggu ñu jaar yi bobu nak Parce que nit ki jaar gis bobu nga dañu bëgg en ko xam na dañu psychologie, bëgg gis nga suñu bëggee noppaliku ci àddina mooy ci psychologie, à chaque fois nit wax quelque chose et que mu dompal sa xol, mooy mu ngi lay wan ni am na loo war a rectifier ci sa bopp. Mu ngi lay wan ni am na loo war a rectifier ci sa bopp parce que nit ki nga xam ne xamuma la ñu daje fii dong ma wax mu dompal sa xol mooy yàlla mu ngi lay yebal message bu concret boo xam ni war nga Kotti rectifier quelque chose kotti en sama toi. lingéeri nee nañ naa dama la sama man mi bi di xam waaw oui Ah, ma dama mujjee fay gaz waaye pour may ñeneen kotti daa ma leen laa leen ah laa lay d'accord wax Karim mu ngi kotti fi pour yi kotti ni Karim mel sama xarit mu ngi fi kotti waaw kotti pour bàyyi ki ci suuf wax ba pare gars yi ni muy sauver nee ma dawal ma laa cin bay karaame dëgg la waaye kotti dama lay Ah, dolli moma ne la jaaxal de ah dama lay dolli ne la 7 jours sa life ak say vidéo ma jàng ci wallahi enzyme dama ne woon pour wax dama la dëgg de personnellement dama ne woon bàyyi naa dugg life du ma nekk nag life bu ne fa ma ne naa dara mais su ma gisee life boo xam ne am naa ci sama kàddu ma ci war a sànni non ak bul bàyyi dugg jàngale life non ak hardcore li jàngale nga bëgg gis nga non fii àddina la loo li ma naan dans la vie il faut apprendre à prendre ce qui t'appartient mooy tey tant que ñu ngi daw tant que li ma wax naan dégg ndigal sur des bonnes bases ndax tey bu ñu bëggee def ay xar li ma wax naan tout le temps yàlla suñu borom programmé wul jigéen pour mu nekk xar bu doon loolu kun suñu cerveau yi lay dindi teg ko fee nañu toppale jigéenaaw góor ñi mais c' est pas ça heureusement heureusement pour wax la ne et que lan moo tax jërëjëf jërëjëf damay wàcc parce que damay bàyyi ñuy wax mais dama lay wax ne rek tey nee naa la macha sama allah juma jàng waaye tey dama cee jëf macha allah tapoté leen mbokk yi tapoté leen dangay gëm sa bopp nit tapoté dana leen kocc parce que nit tey dangay di ñu gëm wax sa ni bopp tout le temps rek papa nit da ngay gëm sa bopp pare nit ki tamit looy def si doom bay def c'est à dire nit daal gëmal sa bopp mooy nit ki lu bul na ku la exigé nit nak du ñàkk kilifa mais am na yoo xam ne nag waaye mais exigence nit la mënul gëm boppam tant que xamul boppam maanaam merci nit ki beaucoup parce que yow da bu nga la war a leeral xam li ngay sa def bonul rek bu la leeral li ngay def bëgg sa bonul rek bopp kon defe naa waroo tiit waroo ragal wala nit naa la nii wala laa man di wax dëgg yàlla defe c'est naa ça awma temps mais quitte du ma ak dugg sa si loolu du ma conscience jëriñ man moom heure boo laay fetee moom su ma jeex na naa tak dugg waa mooy jërëjëf li am wax na tout le laa temps jàppal gis waa nga am na jàng les femmes nañu xam ni tey yow du question rek ma taqari yaa ma ëpp cerveau wala yaa ma génne intelligent c' est que li baax si man yaa maa la ko gën a xam man li baax ci man man mii di borom jëmm ji di borom koor gi di borom xel bi maa la ko gën a xam kon gënoomaa ba gis ma bopp certainement pas kon tey su fekkente ni yow daf lay dérangé par exemple ma def lii wala ma mel nii wala sama image di la dérangé mooy yow y'a problème parce que pour te dire que ni xaw na yàgg tuuti à l' époque maa ngi fàttaliku que ni am na benn waay boo xamante ni daf ma doon laban ñuy bëggantee tout mu commencé di wax ni sama image ci réseaux sociaux daf koy dérangé ma ne ko alors tu quittes les lieux parce que yow bàyyi sa juróom-ñaar yu mel ni yow nar a nekk ci réseaux sociaux yi ndax sama liggéey la c' est mon gagne pain dama ko jàng te di ko liggéey te ma gëm ko léegi loolu su fekkente ni ça te dérange mooy maag yow du ñu def salaamaaleykum ci àddina mooy yow tu quittes le lieu mooy yow xamoo sa bopp en fait parce que su ma la bàyyee nga choisiral ma lii lan nga may choisiral après maanaam loo gis ci àddina benn fil la rek buy commencé maanaam mu ngi mel ni benn per bu ñuy nas ci buum gi yow xamal ni 1000 per dina la fekk si te dina la teg loo xam ne boo yuuxu naan wa yaay yooyu doo am ko la atte mooy nit ki soo jàngee ni doomu aadama processus en général nit bi la bëgg a déjjati sa liñ naan la nit ku nekk da nga am say aptitude ak say fonctionnalité personnel nit ki su la ci bëggee déjjati du tëb-tëb rek def ko d'une manière brusque kon da ngay résister mais da ko def ndànk-ndànk ba nga dem ba yow nga manqué de discernement te ni soo manqué de discernement dootoo mën a décider soo mënatul décider la personne décide à ta place et chaque fois da ngay soxla son opinion ak son aval
te nit ki su dee ba egg foofu c' est dit que malheureusement am mënutoo am confiance ci sa bopp. léegi nag su demee ba nga xamante ni góor ñi comprendre nañu, góor ñi comprendre nañu que ni jigéen bi may séer c' est pas un handicapé, nekkul koo xam ne yàlla daf ma ko jox pour ma choisir à sa place, nekkul koo xam ne yàlla daf ma ko jox pour ma koy décider. Sa compagnon de vie am nga si si dikk bëgg a kilifteef mooy gis nga nit bu manqué confiance rek, confiance am ak domination am ca kaw jabar jaag doom ya la jëm. Parce que moom foofu lay valider pouvoir am. Parce que li may wax tout le temps góor ñi su may wax manque de confiance ci góor ñi ñuy xaru. Am na benn vidéo bu bari quoi ñoom ñëpp ñuy altéeru rek man leen mais ñàkk manqué kulifteef bu bari ngay gis ci góor ñi manque de confiance. Parce que man sama doom est ce que j' ai besoin di ko rappeler maay sa yaay. Bu ma ko nee maay sa yaay mooy man kon. te ku yaay ñi ma doon c' est pas valide. nag coach te coach c' est vice versa mu ngi ci. dañ koy nëbbee domination. waaye xëy na man ci góor ñi la ëppee ñun jigéen ñi ne dañoo gën a ñàkk fayda nangu lu ñu war na mais ci góor ñi la ëppee. parce que gis nga góor manque de confiance li tax mu sew te. li tax mu naqaree déterminer manque de confiance ci góor ñi mooy góor bu manqué de confiance ma wax la nan tactique yi ñu utiliser parce que soo nee code psychologie yoo xam tey soo jàng psychologie du ko mën a xam. góor tey su manqué de confiance tey ragal laa ñàkk. du nekk di jooy ak di la firé ak di la lii daf lay wan ni carrément tekki woo dara yow man rek maa la bëgg. yow bu dul man doo dem fenn yow na pour yow. pour yow. pour yow nga mën a xeeb sa bopp pour ne maa ngi suñu di déglu coach léegi nag su fekkee d' accord mais égalé de damay déglu coach mën nga continuer damay déglu waaw pour damay bañ ñu ne dama xaaru la xam nga damay may ñeneen ñu dugg. non pas de soucis non xamoon damay yenu débat bi mais coach jërëjëf yàlla na la yàlla defal jàmm waaw ñu ngi sa ginnaaw di la déglu incha allah jërëjëf merci beaucoup kontaan nañ ma may ñeneen ñu dugg maa ngi ci suñu déglu incha allah ko jërëjëf. am na solo d' accord. ok bye. su fekkente ni bàyyi nañu xel que ni rek manque de confiance buñ koy décrire si nit tout le temps nit ki day teg ay mécanisme de défense ak ay mécanisme yu wane que ni waa d' accord dinañ mën a xam que ni fonctionnement psychologique dafa subtil et dafa nekk loo xam ne tey il faut beaucoup de discernement pour nit ki mën ko comprendre. une fois que nga comprendre ko rek àddina bi dara dootul metti et lu nit def lu nekk rek da ngay mën a comprendre mën a lire sur les lignes que ni kii lii mooy problème am et que kii lii mooy problème am et que boobaa dootoo am benn problème. tey soo gisee en général nit ñi gën a agressive nit ñi gën a naqari li ñuy wax naqari déret en général nit ki su fekkente ne du pervers narcissique dafa naqari déret uniquement mais c' est une personne normale ni nga koy xamee c' est juste une personne boo xamante ni su waxee hausser le ton yuuxu. waxal baissé le ton su waxee hausse le ton nga wax baissé le ton ensuite da ngay désarmer nit ki ensuite day rus day am keex sax da ngay gis mu daal di commencé tolloo ak yow doxalin parce que gis na ni que ni yow maanaam tu n' es pas un menace nekkoo menace parce que day ragal nit ki ragal tout le temps moo tax buy wax day hausse le ton dafay bëgg am lu muy wane dafa am lu muy bëgg dégager parce que il a peur. léegi nag su gisee ni yow yaa ngi koy tranquilliser et que tu es tranquille mu gis ni fii amul menace da ngay gis mu retiré wu nekk nit ki nga xam dafay nekkaat en sécurité et que il fonctionne normal et que foofu ngay xamee ni fonctionnement psychologique yi c' est tellement grave ba nga xam ne nit ki koy def moom ci moom yëgul ni sax moom il fonctionne d' une manière bizarre et que pour mu accepter ko sa des fois c' est tout un problème da des fois nit nga ni ko da nga ragal lii mu ne non non c' est pas ça c' est ça c' est ça di ko jéem a rafetal et pourtant c' est pas ça moo tax vraiment des fois. xam suñu bopp day am solo lool mbokk yi tapati leen live bi parce que tout le temps dañuy jël ay xarit signifié ko à leur guise. ah te tey yàlla suñu borom li mu li ñu borom xam-xam yu bëri li ñu wax ci xadis boobu rek mooy mu ne surat ni sa yàlla suñu borom li wax Karim daal dafa doon déclaré gën waaye gis naa ni du pël waaye ci yore yi la fan si la waaw donc xaalis boobu borom xam-xam dañ ne li ñu bëgg a expliquer rek mooy yàlla suñu borom dafa sàkk jigéen si fi gën a sensible muy suufu xol ndax xol dafa laaj protection kon jigéen dafa laaj ñu protéger ko jigéen dafa sensible kon émotion am dafa laaj aussi ñu déglu ko ñu protéger ko kon sensibilité boobu tey moo waral ñu naan jigéen motul kon du question du notion wu ñàkk mata di xel wala ndof la ñuy wax mais li ñuy wax mooy jigéen dafa émotionnel et tey loolu c' est pas quelque chose boo xam ne dañ koy wax d' une manière générale parce que tey egg nañ ci moment ci âge boo xam ne tey jigéen ñi bi ñu commencé daj li góor ñi daj émotion yooyu da nga koy tegi teg ko fële notion d' émotion man en tout cas je ne suis pas émotionnel je suis très rationnel même plus rationnel que et instinctif du coup tey notion d'émotion du ma ne du ma may émotion mais je les gère
Je les gère très bien même. Et je me dis que j'ai vu des hommes, yo xam tay buñu méré dañuy mbëkk mir bi courpañ mir bi yuux fi saga fi toj fi légui yow koku sama bëggé wax ni yow jigen dafa émotionnel na jigen ñi émotionnel yi démé may la ça dépend ci ban jigen ak lan la fan la dundu ban environnement la maggé fan la évoluer et ce qu'il est de sa vie parce que c'est ce qui fait ce que nous sommes. Donc kon buñu nangou tay ay jigen xel bu motul rek ñu bëgg ñoo induire en erreur japp ni suñu xel dafa motul wala ay manka konka lañu ah non ah intellectuellement tay buñu xolé adina bi ba mu daj niveau résultat école yi jigen ni ñoo jël record mondial dans tous les sens suñu xolé tay damay wax ni yentou sallam mu ngi doon wax ni ku bëgg xam sa diine nang ko jëlé ci jigen je muy suñu ummu Aïcha ba kene dama def ben vidéo sur les lois universelles am ben way bu mané musuma xalaat ni jigen dina am xam xam yu melni mani wa yow ki mom marika yabati na marika yow yentou sallam dafa ne bu ngeen bëgge xam sen gen wal diine jëlé len ko ci jigen ju xonko je muy suñu ummu Aïcha tellement que elle était savante ba nga xamni yentibi dafa denk sahaba yi ne len luñu bëgg xam seen diiné nañ ko laaj suñu umuna aisha tellement que borom xam xam la kon lolu tay buñu bëggé gëm lo kan ni jigen tay xel bi dafa waya di ta sahaba yi daan jëlé seen diiné tay ci jabaru yentibi sahaba soxna yentibi sahaba mo lay wone rek yenni ay tek dil la rek ak ay debbul ñaan mais du dëgg et que amul ben sens kon jigen ni ñoo wara déluat xam seen capacité psychologique xam aussi sen mën mën li ma wax naan jigéen ñi bu ñu xamoon ne serait-ce que tuuti rek ci capacité yi leen yàlla may wallahi benn góor du leen fooye yow soo leen fooyeewul ñoom duñ la fooye tu deviens très dangereuse même góor jigéen bu xamee capacité elle devient très dangereuse même damay wax ni lenn rek ku mun a domte mooy ragal yàlla jigéen tey bu yàlla dimbali dëgg ragal yàlla kase moo ko mun a domte mais su fekkente ni tey jigéen bi tey amoo ragal yàlla yow jéemoo jàng sa diine jéemoo xam sa àddina dara daa ko dañuy nekk koo xam ne foofu kaay rek ngay doon te malheureusement musiba rek moo lay dal sa dund nag maa ngi dégg kontaan bu baax a baax ci comportement bi ak nañ ko fekkee nii rek la war a demee liñ naan hakada wa illa fala soxna si tey rek fiñ nekkoon ci ngoon li ngay wax ni fa lañ loolu lañ doon waxtaanee li yonente bi salaa alei sallam wax ne addunia mataaun wa xayru mataaiha almaraatu saliha kan mooy jigéen gi yiw xam nga wax naa ko ci ngoon ma ne jigéen mosul des gannaaw ci l'islaam tey nag buñ demee ba heure bi ay tubaab ñu gëm loo leen diine ji lu ngeen ci da ngeen war a laajte lépp te yonent bi ni nga ko waxee sànq ne seen génnwaal diir laaj leen ko surtout naa Aïcha Malle ni nga ko waxee ci xadis bi ma wax ne ñi jigéen ñi mujj a ñëw ci l'islaam ci jamono bi ñoo xamul lan mooy valeur jigéen joxe naa ci exemple tey ay jigéen yu bare ñoo xam ay royuwaay lañ jël naa tey ñi nga xam ne yàlla siita na leen ci alquran nga xam ne asiyatu bintu muzahim mi nga xam ne la mun naa jël exemple tamit ci surtuna mariam mi nga xam ne moo jur yonte yàlla isa mi nga ci jamono bi tey bu doon nga ñëw moom laa ubbee sama waxtaan terrain bi mu nekk lu am solo yàlla jaarali ci yow soxna beroom doom boo xam ne amul papa waaw ñu ñëw ne la lii nga bëgg a indi suñu famille nii tey te kenn mosu ko fa indi soo paree dag ñu wax nag lii Aïssa mii kan mooy papam yenent bi ne addunia mataaun wa xayru mataaiha almaraatu saliha jigéen la yàlla wax ne ko ida sallati almaraatu xamsaha boo jullee julli juróom bu nekk nga def ko ci waxtu wa soomat chahraha weeru koor nga def ko ci boo amul ngant wa ataaat zawjaha nga toppalal sa ndigalu kër borom kër te duxulu jannata rabbiha kon yëpp mun nañ koo joxoñ ne ay jigéen bu desee gannaaw ci l'islaam tey la jamono bii nga xam ne yonente bi salaa alei sallam li ko métti woon na mi ne bi mu rañaanee ci weeru rajab gi nga xam ne moom lañ nekk nga xam ne yàlla moo ko xormalal boppam muy weer loo xam ne ñun ñëpp war nañ cee gën a góorgóorlu bàyyi ci suñu xel weer la boo xam ne bu yàlla tànn def ko muy weeram weeru rajab nga xam ne weer bi maanaam bi li mu ci gis ci ay jigéen ñoo xam ne ñu ngi leen di mbugal yoo ëllëg ngir lan ñàkk a muur seenu bopp ak yi nga xam ne léegi ñu taxaw foofu ñu taxaw foofu bismillah xam nga dañuy faral di wax ni jigéen ñi ñooy ëpp safara
aba dañuy wax naan am na xadis boo xamante ni dañuy wax ni jigéen ñi yonte bi salaam dafa gis safara mu bari ay musóor, waaye dañuy fàtte di wax ni tamit waaye jigéen ñi ñooy ëpp aljanna. Maanaam des fois gars yi bu ñuy wax tamit dañuy sàcc film bi, mooy léeg-léeg tamit bu ñuy àggale xadis yi dina ci baax gars yi. Mooy xawwaama bi nga xamante ni tey moom la l'islam jox góor du mérite mais responsabilité la, ndax du daf koo ëpp xel wala daf koo gën diine wala daf koo gën a gëm yàlla, waaye responsabilité ndax góor mooy ki nga xamante ni moo war a jox moo war a jox dépense, jigéen moo ko war a yor, moo ko war a aar, moo ko war a dëkkal, moo ko war a dëkkoo. Donc su fekkente ni góor responsabilité boobu mënatu koo taxawee, mënatul am xawwaama, maanaam mënuñu koo dénk benn responsabilité tant que responsable. Mooy góor ñi tamit loolu daf leen a metti léegi. Maanaam tey góor ñi boo leen xamalee que ni responsabilité yor jigéen dafa nekk lu nga xamante ni tey moo waral nga mën a yilif jigéen bi, dañ naan déedéet loolu warul mën a nekk. Et pourtant loolu lu yàlla suñu borom tudd ci Qur'an la, te négocié wu ko, te du charte boo xam ne tey góor dafa war a mën a takk jigéen ba pare ne ko du ma la yor waaye mën naa la yilif. Tey buñ ko waxee sa borom xam-xam dañ naan am na charte yu ñuy nangu ci sëy, am na charte yoo xam ne bu kenn du ko nangu, rawatina charte bu ma la takkee du ma la yor, bañ ne jigéen bi moo la ko wàcceel. Bu la ko jigéen bi wàcceel nag kooku responsabilité la, te problème personnel am lay doon. Waaye l'islam moom lépp lu muy teg daf koy cadré. Mooy jigéen ñi tamit buñ leen tiitalee ba pare ne leen yéenay ëpp safara, nañu xam ne jigéen ñi ni ñu ëppee ci àddina ëppaay giñ fi ëpp, ndax góor ñi ñooy dem guerre, góor ñi ñoo gën a gàtt fan, jigéen ñi ñoo gën a gudd fan, ñu ñu judd ñoo gën a bëri, waaye ni ñu ëppee safara noonu la ñu ëppee aljana. Loolu tamit buñ ko xamee jigéen ñi tranquilliser seen bopp te continuer di jëf lu baax, te xam ni ëpp bi ñu ëpp ci kaw suuf rek noonu lay demee waatee fee demee waat ko fële. Ñu bàyyi ci loolu xel tamit bu baax a baax, gën a góorgóorlu suñu diine, te xam ni yàlla suñu borom moom du niilal li nga xamante ni mooy jëfu jaam. Waa ñu xam ni àddina bi nu mu demee tey bu ñu delluwaatee suñu borom, rafetal jëmale suñu digganteeg suñu borom rek, te sellal gëm naa ne lu ci bëri dina daal di changer suñu situation, ndax naqar yu bëri ñu nekk tey ñoo ko teg suñu bopp tamit. Waxtaan wax dëgg ci la, waaw mën nañu wax góor ñi bu baax a baax, waaye góor ñi tey fu ñu diri teg ñu fa rek, parce que ñu ñoo nangul tegu fu ñu yàlla teg, ndax bu ñu tegewoon fu ñu yàlla teg rek yàlla aar nañu protéger nañu, te sóoraale na lu bëree bëree bëri ci li doon xew ci jamono. Ndax tey xam bi yàlla xam jigéen ci côté physiologie moo waral tey mu xamal dañuy ëmb jigéen day ëmb jigéen day wësin, kon jigéen soxla na góor bu ko protéger, jigéen soxla na góor bu ko aar, góor bu ko yiir. Tey góor moom bu demee ba nga xamante ni tey jigéen bu fekkente ni mu ngi yor ay doomam war a nekk di daw ci këram ba pare ëlbatiku di daw pour indiwaat ci kër gi, bu boobaa day nekk li nga xamante ni daanaka yàlla teguñu ko, mais ñoo ko teg suñu bopp, ñun ñoo ko war a encadré ba nga xamante ni même bu ñu génn di outil ngir suñu ay besoin personnel waru nekk loo xamante ni tamit dafa war a jël li nga xam ne tey mooy l' essentiel bi mooy suñu bopp ak suñu njaboot. Ndax doomu aadama bu nekk dama naan jigéen ñi tey ku leen laajoon dëgg kase gëm naa ñu toog seen kër sàmm seen njaboot yar ko ba pare mën a am xaalis, ndax jigéen ak xaalis kenn du leen tàqatle. Te góor ñi loolu la ñu bañ a dégg, nañu assumé rek que ni dañoo bëgg xaalis, ñuy jéem a liggéey def suñuy poos, bu góor ñi liggéeyee jox ñu ko. Jaam nañu bisimilah. Mu ngi noonu soj bee tax pour gi day wow yegg si leen. Mu ngi noonu du yomb, ndaxte jàpp naa ni daal nekkin bi bu ci yërmande amee ñu lal ko ci li nga xamante ni mooy dëggu ak xam ne àddina moom lu fi waay liggéey ku nekk yaa koy yóbbu, mu baax ak mu bon, muy diggante jëkkër ak jabar, muy diggante bu mu mën a doon. Ndax nit ki moom la yàlla teg du la wàcc, boo ko rafetalee rek yàlla suñu borom fay la, te comme ni ko yàlla waxee du liggéeyloo jàmba pare du la fay, te loolu buñ ko bàyyee xel rek dañuy mën a avance suñu àddina. Donc ñu daal di yegsi mbokk yi tapoté leen écran bi ci li nga xam ne moom nga wax ci jigéen. Waaw wax nga dëgg ci li ma doon wax de yegglu ma sax, waaye lépp macha allah ñëw nga ci ci responsable bi nga xam ne jigéen xam ne nekkul ne gën gum gën góor jigéen la góor, kon xam nga nekkul ne lu mu gën jigéen la moo tax lu ko yàlla defal la déedéet. Responsable de boo xam ne liggéey bu rëy rëy la laaj ba ci yàlla sax nim procédure bi mu jaar ba sëy war a mun a tas kenn jaaratu fa léegi. Daf ne ba mu ñu waxee ar rijaalu qawaamuuna ala nisaa, man maa jël responsabilité jigéen parce que dafa néew doole ma dénk ko góor, mu nekk nag fadla nekk ngëneel bu ma ko defal. Waaye nag bi ci njëkk bi ci njëkk tudd mooy bi ma am faqu min am waalihim, mooy li nga doon wax sànq. Kon jigéen góor moo war a yor jigéen war a jox war koo jox dépense war koo waddu
war ko jox lu musol lu lek ak nu mu nan lepp gor gor la war waye ban jigen fofu tam man amna fa ben deg deg bo xamne kon yalla dafa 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 sante jigen ñu tok seen kër lepp luy choono jigen waro ko mais fofu deet fofu buñu jaxase parce que yalla deug la dafa jigen ñi wax na fi bu yutu kunna mu nek règle bo xamanteni tay buñ koy wax jigen farata mako wara yëkëti ci kërëm ta liggéey dafa bok ci farata da buñu fateli ko tamit jamono yentou sallallahu alayhi wasallam sahabi ya di dañ dan dem di fajj goor ñi ci guer ñi dañ dan jaay marché dañ dan rab di ñaw dañ dan jaay kon liggéey jigen musul joggé ci société islamique dañ ko encadré won te lu fi mësa am la te yentou bi dund na ba génn adina téré wu ko te aramalu ko kon nekul tamit lu jigé lu goor ñi tay bëgg ñëw bëgg taral né waw comme digi kon goor day liggé jigen kon nañ tok seen kër yi liñu wara def kay moy encadrer liggé jigen da def japp na né tay société occidentale waxuma gën gën ci créé arrangé wuñu sax ñun aha liggé bi lay wax nak ñaar tax mané arrangé wuñu ci ban sens moy tay goor jigen di gën jang même branche ngén bokkando di liggé même liggé yaw ko je maternité jot ñu may la ñenti wër mba ñu may la 6 mois maximum nga sa doom am 6 mois nga wara xol no koy def pour dem liggéey lool dama ne gënalu ben jigen kon tay bu fekkon tane tay ñun jigen ñi amnañu luñu bëgg gëm na ni tay buñu l'islam doon yilif ci lañuy am luñu gënal ndax bu baba dinañ jël considération suñu ëmb ak suñu nampal ak suñu congé maternité ak ba ci tay jigen ñi buñu amna ci ño xam tay buñu gissé seen bax rek da naka dañuy fébar ba kërok ñuy tané yoy yep tay bu fekkon tane tay société bu am yermane buñu préparer ndax jigen ñi mo am bu boba jigen ñi dinañ mëna am li nga xam moy seen ay acc mais tay société biñu créé des travaux yi ñi créé c'est pour les hommes motax tay jigen ñi buñ ci duggé tamit day metti lol ci ñom ba mu dess jigen ñi xam tel lañu comprendre genn ci système bi yor seen yifu bop nga xamne heure bu la nexé teud heure bu la nexé jox waye su wéssol képp ku nek ci système bi danaka yaangi dundu handicap bo xamanteni boko waxul ci kaw di ko wax ci suuf arrangé wu ñu waye wa xam nga ban jigen ban liggéey moko wara yëkëti ak ci lan la wara genn man damay gis ne ci jamono bi genn yi nga xamne mo ngi am mom bokut ak genn bi nga xamne mom ngay wax yow comme ki nga xamne farata mo ko yëkëti mu dem liggéey fofu lay wax parce que yow sa dundu amna ko ko yalla tek ci kom ba pare koku nak budé koku mënu la yor nga ni nga waxé té loolu mo indi tay ñu dem ba jigéen ñi wuut seen liggéey yu bokk mënu am seen responsabilité bokk buñu démé ba goor ñu mënatuñ leen té ci liñ bëgg waye nak li yalla wax comme fofu fasalihatu qanitatun hafizatun lilghayb bima hafiz Allah jigen ñi nga xamne yalla defal na len ñu ñek ñu yiw nek ño xamne jaamu katu yalla lañ waye ño xamne samu nañ sen bop waye ñi nak yalla neneen goor gu len am nang len té gu rafet parce que ëlëk yalla da neen koy laaj kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati legi nak yalla bu la waxal ne même man mala jox responsabilité waye buma la nato nga am jigen bu melni nan nga wara jëfé munela wallati takhafun mu indi deuxième catégorie jigen ñi nga xamné mel nañ nañ ñu wara mel nu shudahunna ko xamné ma sha Allah dafa melni rek tawarkal kamay meñu tuddu kon yalla ne li nga wara jëk bi mu ñëk joxé moy faizuhunna war ko légui nak soxna soso tay boko tanewul ci diiné mu jaddu yon yow ko gor gi no koy waré bonne question bonne question gorni la sama bok gorni ni balma te legi man gis nga da nga am ñoo xamne dañuy jaawale ñaar may sa kilifa kilifa gogu nak diine nga am diine da la ci dimbalé lool yow ko gor ki waaw do te am loko yilifé tané ko ci lu bari tamit lool daf ci am solo lool mom tané ko ci lu bari waaw mo xam ci xel la waw lepp bax gi ak xel gi waw deug la kon ni yalla ne bu le yalla nato jigen bu mel nonu kon li nga wara jëk def bala nga fassé bala nga yobu kër papam li nga wara jëk def moy bu ngeen tudde ci bi ah war ko li kat nga def ni kat demewul nonu man ak yow ño far waxtaan ak mom dal ba xelam delo ci nga war ko ba nga xamni ñewat na neena lolu ko bobu la yalla jëk joxe bala seydi tass nga ne ko suma ko defee noonu mu bañ nag mu ne wahjuruhunna fi lmadaji'i est ce que loolu dafa war a nekk fan wala mu nekk benn temps wala mu nekk benn heure ay yow da nga sonal demal seen kër warul demee noonu faizuhunna wahjuruhunna fi lmadaji'i ak jigéen bu dee ki mi see bëgg na ko te yàlla tax yàlla xam ne lu tas siyam yombul kon wahjuruhunna fi lmadaji'i
néna yalla né deuxième bima la jox moy tong ko ci kolal bi bu guddi joté bu teudé ci kaw yow teudal ci souf wala nga dem teud ci biti bam xamné méré nga ko ci lal té lang ko méré yalla ko ko sante nekul lo xamné sa bakkan nga ko tek yaangi so nga yexsi nak waaw ya des gaay dañu jaawu rek pédali dé gaay dañu ci ba paré wul heure rek waaw ba añ ba paré wul classe ñangeen yeek jaañeen yeek yoy naan waaw ci yekul añ ba heure rek dangam sangam bëgg ci top kër té bu ndaw sa togué julli wul ah do xulok mom waaw wax deug yalla non la fay defé waaw waaw lu bob mom bob yalla taxul muy wax légi troisième position bimi ndi moy wadribuhun xam nga bu yalla démé bo wax goor ne ko na nga door jigen waxul ko jigen gu bax dé jigen bu yor jiko yi mo wax mu la limal premier indi première cause deuxième bi troisième bi est ce que lu ci yalla djublu moy sey ak niko yalla bëggé mu am ci digënté ñaari wéy ndjanté ba xamné lim bañé passé ba nga xamné dafa wax né abghadul halal 'inda allah at-talaq li yalla daganal lim ci gëna bañ moy passé fassé gog nak procédure bobu mu wara jaar wadribuhun na bobu borom xam xam yi amna ñuko déggé né door ye nekul sax lo xamné lo jël sa yatt la di door wala nga jël sa yatt do man fofu nak lay d'accord moy door yoy dañu né wan ko mbéram yuxu ko gën ko bëkkal miri bamu xamni yow mi akay man fofu la and waye sénégal mom dañu ñëw redoul ko ci violence conjugale carte problème da démarré nak lolu kenn duko déggé ay perturbation yu kenn mënta wax lolu kenn duko pourtant amna ci borom xam xam yo xamni nenañ goor tay jigen bu normal tay bo seené sa jëkkeur mer nga wax musul yuxu mu yuxu xatu door table ji da naka di nga rangé wat nak say di nga défar wat di nga xamni nak tay sa way mom tay manam yow budé nit nga di nga yéddar sa bop di nga délu ginnaw waye nak ñi nga xamni nak mom naan ay dooré ko sotté dooré ko banté dooré ko mani gis nga digënté ñaar nit yu am xel yu civilisé ay door dafa amul yoon nit ko war déggula nga tong ko ci lal ba degula bu ca jeer ya dessé nga taxañu koy bagassam ndax nak gis nga l'islam aussi dafa am numuy doxé moy l'islam aussi dafa am li nga xamné moy xigma da yalla suñu borom ci xigmam ci lañu ci le teunké suñu dundu moy tay tol nañ jamono bi nga xamanteni tay bo dooré classe Fatima Zahra ma ngi ni ma sha Allah japp na ni ko ragal yalla la waye bo mo dooré ma yobul police dé bo dooré ma yobul police ah dama lay boole nak ñinga xam bo mu ne dara amna ñu lu mënal dara légui nak fofu tay bu ne dagaane a Fatima ragalul yalla ndax limuy wote diine yeb teewul ba ko jëkke ji do da ga yu bu police boba nak do yaangi bëgg laal sama gëm yalla te boba Fatima do jaa upp doole gi mu upp doole yo do jaa fi lay duure sax upp ma doole ba door ma ba gaaj ma ba patal ma maga laaj ma boba ma boole laaj ñinga xamanteni dañ lay yar kon boba problème day daal am moy danaka lima doon wax tamit sama yenn ci oustaz man leen gis nga tay dañu tollu jamono bi ngeen xamanteni buñu toggé tay di waxtaan di xex violence conjugale kon da ngeen di dem jeli aya yi nga xamanteni tay mo signifié won bien violence conjugale ngeen xamni kon signification ba baxul ndax gis nga yalla suñu borom ay kaddom du changé tay yalla kuy upp yermane mo la upp yermane tay yantibi sallallahu alayhi wasallam taxaw na ci minbar téré goor ñi dalen balen bu jigeen yi ngeen di door bu gudd joté ngeen bëgg la xassok ñom du yef nit du yef nit da yonentou sallam mom la yalla sant ñu roy ko te ginnam mom la yalla sant ñu roy ko te musul yekati loxom dooru jam bay door xale ba la nan ma ngay door jigen ay soxna mom kenn xale ko wallahi kon buñu yoyentou sallam japp na ni di goor bu normal sa xel sax du egg fofu wa xam nga man fofu ni mu ko dege wadri bu hunna mu du nek ay soxnam kon ñun war nañu roy ci mom tabarakallah kon ñu melni tay nga deg ñu ne tubaab yi léegi dañ koy utiliser comme xaste naan waaye yéen charia day dagg loxo nit ñi wala dafay rey nit ñi bu ñu sàccee wala bu ñu liwee ma ni gis nga politique l'islam suñ ko comprendre rek daanaka ñun ñii doon julit sax bu ñu moytul mën nañ faa jaaree di ayibal l'islam mooy l'islam dafa am politique comme ni àddina amee politique am mooy tey ki nga xamante ni tey dafa sàcc lan la sàcc bu dee daa sàcc pom nga yaakaar ni l'islam dina dagg loxom ndax pom bu sàcc bu dee daa sàcc 1000 francs wala 100 francs nga yaakaar l'islam dina dagg loxom nit ban valeur lay sàcc nu muy tollu borom xam xam yi koy xisaab ci jurisprudence ba pare ak tamit fan la sàccee ak kan la sàcc la bu dee yaayam la sàcc mbaa baayam kenn du dagg loxom waa jëkkër ak tamit loolu yëpp ay politique la bu ñu delloo ci loolu tamit ba pare xool def enquête réellement xool nit ki ci yan condition la nekk lu tax muy sàcc bu boobaa ba pare ñu xool est ce que état ba sécuriser na pauvre yi parce que état islamique tam dafa am lu ñuy woowee wax fa nga xam ne dañuy sécuriser pauvre yi ba dañuy am lu ñuy lekk am lu ñuy naan ba dutal sàcc kenn léegi nag fii ban état moo fi sécuriser ba pauvre ba du sàcc loolu moo amul fi du suñu état yi de ak moo tax ne léegi bu ñuy wax ci loolu
danaka da ngay gis jahil yo xamanteni ñom yeguñu lu geey gi dañuy ñew rek attaquer ben côté bi rek yakkar ne lolu attaque la bu valable da fekk dafa am ay conditions yu bari yu wara dajé pour ñu mëna jël ben atté né dañ koy atté wala duñ ko atté mo wara tay danaka atté la bo xamanteni dekk yu ba duñ ko atté ndax pour mu conditions dajé da dul mëna nekk sax nak faaf wax nga deug ci Sénégal mom xam nga ni may wax rek ay borom xam xam yu bare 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 machallah mo ñu fi waye ñun amuñ état bu mëna jappal suñu borom xam xam bañu mëna dégg bañu mëna am xam xam alcorane dëg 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 niñ ko wër déggé si damay wax né science bi tuba bi di jàngalé yalla lim ci yor kenn xam du xaj du jeex buñ ko xolé ci alcorane légui nak moyen yu ñu am ba suñu ndaw ñu mëna dëg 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 alcorane ñu mëna ko jàng i'jazul qur'an bi nga xamné mom la yalla def loolu lañ manki parce que am nañ ay ndaw machallah yalla ñu leen defal ñu ngi jang alcorane diko mokal waye suñu état lan la ci liggey lolou tamit nek na problème bo xamni wax deug yalla bokku na li tax ba legui ni Sénégal diiné déggaguñ ko parce que da ngay gis ben masala fé ñuy wax fi li masala bi ñuy wax fé lé lolou yépp rek liko indi moy ñaka teunk rek ci l'islam legui nak li ma doon wax sank ci procédure démé sa xélu bop ku nek démé sa xélu bop té al islam la yatajazza l'islam mom nekul nak lo xamé afatu minuna bi ba'd al kitab wa takfuruna bi ba'd dalay arrange nga d'accord tay suba arrange wala nga bay démé wu non texte la yo xamné yalla moko bind té lu bax rek suñ lu bax rek mo ci nek suñ ko xamé il faut ñu jang ko nak mën ko xam waaw yenente bi daan wax né tafakkaru bi ayati llahi wala tatafakkaru fi dhatihi yalla bu len jëmmam ji tel parce que upp na len ngeen upp na xel doom adam muy xam yalla ci lu nek fan la beutam nek fan lay gisam nek lolu upp na ci nit yalla nim ben nit yegul fofu nit da ngay nit lo tollo wallahi wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsiru mata yalla tebut rek wacce alquran ay alamat ay kawtif lañu dik defal ci kaw suuf defal ñu asaman defal ñu suuf lo xamne beut bu ko gis rek da nga ci yemu waye ñun ñoo deugër bop ci loolu ba yalla awalam yaraw ila tayri fawqahum safatin wat ñu avion yi naw pici loolu rek ay kemtan la waye nak ñun mënuñ ci gëm yalla légui nak ëlëk mom yalla dégagé na responsabilité motax mu né laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum waccal na leen téré alquran bo xamné ci ay constitution la ci ngeen may fatlikoo budé am ngeen xel légui nak li alla yakuna lil yunanti tam nitax ma yoon leen du dara rusulan mubashirin wa mundirin bi alla yakuna lin nasi ala allahi hujjatun ba'd ar-rusul kon yalla mom leppam fatawarakallah waxnañu ni nga xamne mom la bindé dom adam ak li tax mu bind ko kon buñ topone lool waye nak malheureusement man dama jappone ñun li ñi wax ni ak suñu rew ni mi dundé niko français di way xawma salarena ba xawma lan xawma sa jamaata am terma en tout cas dal da ngay jang ak ko am ci wa nga jangal ma français sa man sa fatima on deg ma français okay parce que boy jang ak ko am benen planète lañuy dund boy jang ak ko am ak li sénégal di dund da ngay nan ñaar yi mom da nga xamul kan lañuy ñaari monde yu différent bu bari sax lool sax dafa souri trop légui nan lañuy défé bam djégawanté fek demuñ ba gën ko djégé rek alcorane mënuñ ko dégg kon fa yalla danela ci ay bu moy fa in ata'nakum fala tabghu 'alayhinna sabila soxna yi kilifa yi nga xamne ñom da ngay gis ko xamne dañ ñaa taxaw soxna fatima jël nit may domam ne yow la ko bayale nga sol sa jezner taxaw ñu wone ne yow lañ bayale wax sa jaar wax fi nga jaar tag la ci defal la lepp waye yow buñ demé ba sey bo tas kën dula gis lool tamit nek na Sénégalais xewé de Sénégal yépp benen problème ay mbir la yo xamné ay mushkila yu doy war waaw mushkila mom ngay yu yéme sax wallahi yéme motax yalla ne yurida mune ñaari kilifa yi buñ ñi ma ñaar ñi mayewon ak ki may ak kiñ may suñu bëggé ñom ñaar digënté ba baaxat ñu laaj ku goor ka ku jigen yurida islah yuwaffiq allah baynahuma suñ jaaré fofu yépp nak bañ té mënul bax ñu xamné sey bu fofu la ko yalla mune mu dogay tass waye tamit benen bi mu ci top moy sa fatima sa mbokk yeen ñeen ne bayiléen ñaan bat amay dama wax jigéen ñi tout temps manilén yalla bu jëlone bat tek ko ci loxo jigéen di ngay gis ko fassé jëkërëm 70000 fois ci 24 heures
wallay non de yalla xam lu muy def gis nga yalla suñu borom yalla du nit wallay wallay du ay nit way wallay du nit awa am nga jigen chaque jour gis jigen bu mère jëkkeeram ne ko fassé ma may ma sama baat 24 heures après mu ne ma dama meron rek wallay du légui da ngay gis légui la ko gis wallay du gis goor li may wax tout temps mani goor ñi mayetuñu baat jigen ñi ñoy ñaan baat jigen ñi ñoy yobbu tribunal déposer plainte waye bu disoon ci goor ñi rek da naka sey yi tass du bari ndax yalla suñu borom mo xam la muy def nak ndax lool mom chaque jour ma wax ko moy kun yalla nak ba mu bindé ba paré nak xamna ku nek la nga mëna la nga mëna xamna ni jigen mom ku ko joxone baat wallahi nak fa say dara taxar na sa même sama baat wallahi en tout cas dal sona fatima jigen mom bu méré may ba sama baat 24 heures mu taxañal la say bagage dina la fa say dem nari mom bu baat nekkon sa loxo semaine bu jot ñu tax fa deug la wallahi wallahi desat deug la lolu mom non la fa mbiri démé rek nañu nang suñu ay break tax xamné lolou tamit da bok suñu sikke deug la en tout cas gis nga fi ko xamné da may sama baat ba sey ba tax sax soxna ci dem wuti benen soxna mom topat ku gor gam parce que lolou tamit lolou li lañ ci non yalla don dawal li la ci don bañ té légui wa conséquences té man bima gëna yëm gën ma jaaxal jamono bi moy ñu né la jigen bu sey ba tas mën na may bopam taxna yow nga tass sey bobu man bobu musiba xolal dé lolou mom musiba gënu ko mag man dama xamul ku jaagalé lolou ci mim réew waye ko nañu lolou mo am lolou mo am ci société bi ah man kérok bama ko déggé ben ndaw su wax mako dama tit mu né mom amna mom papam bamu bañé may ko da dem ci ben imam mu may ko waji man ko tay yene gi sey ni mu né wa man ko ndax xam nga ci l'islam mom wali du musa dañ ci l'islam nga sey fukk yoon du tey da ngay manam dañ lay yilif dañ lay mayé dé jigen amoni da nga mëna yilif sa bop li yoonte bi sansal bu gëna fof moy sa accord manam xaliss bi bamu ñëwé dafa né ki nga xamanteni jank la musuta sey wajurum amna droit forcer ko rousé beuri kersa waaw rousé beuri kersa ñu laaj ko waxul dara lu leer koku mën nañ ko maye mais ki nga xamanteni tay dafa sey ba tass koku tank joxewul accord ken mënu ko ken war ko maye lolou dafa va dire que ni bo sey ba tass mën nga maye sa bop lolou fuñ ko bind deug la lolou amul ci l'islam de ta man gis na ñu bari ñi dem di maye seen bop comme ça ci mbedd mi te lolou musiba gënu ko mak yaa ñaaro man problème amul wali mom ci ko ci sey bop la nikaha illa bi waliy ila wali xam nga fofu li fa l'islam bu ko wax moy force bi nga xamne kilifa cieur bi nga xamne am nako ci dom bu jigen nga xamne munuko kenn munuko may te wajuram taxaw munuko may bu la keneen may te sa waju taxaw bo ñewé mom sey bob mom wërul legi nak bu dé yow sey bi ba genn bala nga dugat ci nen sa accord il faut mu am sa wajur mom yegal rek nga koy def bo defé mom mu taxaw taxawayu kilifa gogou subu wañu maye wa mom mayel ba legi lolou namine gis nañ ci société bi jamono bi legi nit ñi buñ sey ba paré dañuy wone instant bi legi bëggatuñ borom kër ba paré nek ci génn go xamné kenn xamul fan la jëm ila yum may wax ni legi bëgg lu bon nit ñi importance biñ jox ki génn sax joxuñ ko ñi nga xamné ñoy way dëncante bu nit ñi li waxtaan legi ci lañu wax dem rek amna kuma ko wax maneko nan ngay genn nit ngeen wara jëm ci mariage yeggu len ci mariage li ngi ko won defal ci mariage nga ne financement ko joxe ci genn motax nak mané lool nak amna ñu ko def ñu bari ay conséquences yu len defay ko mo xam ku goor ke wala ci jigen ke la yoy yep nak mbiru sey dama japp ne li ci dul l'islam mom limu wax ko fi téggé rek gis conséquences wallahi deug la wallahi fu tey gere gis conséquences muy goor ñu muy jigen ni wallahi ndax tay goor bobu ne da ngay labat jigen nga diko fekk ci appartement ba genn di genn di dem ci auberge ak hotel yek je ne sais pas où après kok nga tak ko bëgg am sey bu rek nga jur ak mom doom yu bax labat gi mom tank bu ngi am sheytaan da leena labatan te leen ba mu neex sheytaan yi ñoom neewul ci yeetaan yi mom mo fi am mom senegal way bu al khair jub jubé fofu na nga xamni lepp deug la en tout cas dal soxna fatima man condamna bu baax wax deug yalla ni la ay no gi ni sa ci live wax deug yalla mënuñ ci wona ñaka dugg barkelu waye contane nañ bu baax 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 wallahi yalla na yalla fay yalla yokku ci lu baax sa soxna su man koy ziar bu baax xamna tour bi la japp mais sama mënuma lire français khadi soxna khadija khadija masha Allah khadijatun سكنت بالقلب قائلة أمنا سلو يخدك الله في الدار لا تكيف نيو لا زيار با صلاة اوكي درجة يا من لا يلا الحمد لله
mané ko nit ñi daal buñu démé ba xamni l'islam nek fi pour di xatal seen dundu nek fi pour di compliquer seen dundu waye da fi nek pour yombalal ñu limay wax chaque jour sama doomi man len tay sa yaay ñaata yon ngay laaj sa yaay xaaliss wala nga laaj ko dara mu bañ xam nga ni sa yaay bañu la dé waye bi tax mu bañ la ko jox moy conséquences la lay dawal deug la waaw yalla suñu borom tamit chaque jour nga laaj ñaan ko dara joxulako waye tax conséquences la lay dawal ndax su la ko joxon tay bo bari ya tay gañu ya jo ya jay rëccu deug la wallahi waaw légui nak lolu nité koy xam lolu nité koy xam motax yalla suñu borom né borom xel li lay waxal deug la ya ulul albab lay waxal ndax nit ki mom so amul xel danaka do mëna gis lu soori sa ciatu ba xel sa gis gis day gatt trop ci adina deug la wallahi té lolu nité koy xam ñëssa ni ñu wala fa seen digënté ak seen borom jërëjëf sonu faatu gëna contane ma sha Allah wala gëna contane en tout cas amna solo lool ma sha Allah di wax ni amna solo buñu démé dal ba xamni adina mom doomu adama lepp li ngay def rek ci sa kaw lay délu ci waat lu nekk dafa am conséquence ci adina waaw te jogté gi jigéen ñi jogté di maye seen bopp waye motax nak sey mom bu amul kilifa nak wax dëgg yalla ginaaw ya maye woon sa bopp bu démé ba metti tamit nga régler ko sa bopp rek wa tayé dal na ma ndaysan ben ndaw su ñew néma wa mom bi mu bëggé sey papam bañ dafa dem ci imam ba rek mu maye ko wa légui na jëkkal jang koy wan lu dara jarul sañ na dem ci papam diko ko bolé nañu xanté dëgg naka jëmono ji mom néna wa dëgg yalla nit ñi xalé jigéen ñi ginaaw sey ak goor daf leena jaral tay sa avi papa ga jël sanni sa avi yaay nga jël sanni après wu suma bu lo waj di mbugal nga ñew ne da ngay kan nga koy wax ko koy boole mbokk da am doole waaw da mota dañuy wax naan gis nga nit so jubowek say mbokk nek ak ñom ci jamm goor dina am lum la ragale na da lay leer ni tay su fekente ni la la ciut say mbokk juk sotal la waye goor bi bu ko leer ni yow kassela amo mbokk amo kenn amo xarit amo anado jaralo kenn 15 dana la mbugal gu deg ba ci so waxe mu ne la yow amo kenn faayu la kenn bugul ma rek ma la bëgg boba nak di nga xam fo koy tek nata dal ñu wara defal suñu digënté ak suñu borom ta xamni tamit mbokk goor bu mu la jaral mbokk nga jinde ko sa mbokk sey mom ni mënena muy goor muy jigen waaw sey wajur mom buñu taxawé ne la bul sey ki bay ba nga jema naxanté bu ci naxanté mënul nek nga tourner la page xoli leneen waye tay bo bëggé forcer sey légui dé ku mu jaral forcer la destin bi lay diñ ko waxé diñ ko joyé fu ken newul parce que dañ fi gis lu nek nak dañ fi gis lu nek waye sheytaan nit ak noppam la ndax sheytaan mom kuko topul beuri wul ci yow soxla li yalla suñu borom wax rek sheytaan jaamu yalla yi mu am ci ñom doole deug moy ñi sori yalla wa ku sori yalla rek sheytaan am ci yow doole bo jégué yalla sheytaan mom da naka du la mëna lu beuri ta lool sheytaan waxon nako mais da ngay gis ko xamanteni yow bëgg nga alalu sheytaan yaangi ci biiru sheytaan yaangi ci fu sheytaan guddig ba tek ba pare di muslu sheytaan dem day xawa yéme dé day yéme dé na ñun tamit à cet moment mom danaka mu ngi non motax yalla ñi yalla doli sutura ah ndax nit tamit valeur bi nga am mom soko xamul kene dula ko outal ndax valeur tamit ku nekk ya koy outal sa bop mu ne kan lay commencer wat luy commencer nonu lan moy commencer live bi wala live bi chaque samedi lay am entre 18h ba 19h ma fa refito sax yeglé sama fin de formation bi bala ma koy faté inshallah samedi prochain le 27 gana samedi prochain le 27 de waaw formation bi en 5D bi mu ngi commencé avril le 15 avril ñu ngi def suñu collecture fin de formation 5D samedi prochain inshallah ñu wara commencé à 18h Europe 17h Sénégal mu nek live bu am djom réservé uniquement aux femmes 5D wa dina nek dinañ am ay intervention direct dinañ am aussi ay participation à travers niñu dindé formation bi ak li nga xamanteni tamit moy processus ñu acquérir fofu mu né da amna chaîne YouTube wa amna chaîne YouTube Firdaus coaching rek foko tapé Instagram YouTube Facebook podcast Google wala Spotify tout wa fo dugg rek Twitter donc ñu ngi fep bo fo duggé dig ñu fa fekk YouTube tamit machallah amna ay vidéo yu am jom motax abonné len ci réseau mo gëna wa parce que des fois mu publier ay contenu yo xamné day gudd trop bu mako wona publier ci TikTok ni ci Facebook des fois aussi amna contenu xam TikTok rek lay nekk amna yo xamanteni Facebook rek lay nekk pour bañ dara ci len abonné len fep ah
mu ne comment faire pour faire partir de femmes 5D. Da ngeen di dem ci sama site internet, inscription est disponible na fofu, ngeen inscrire directement wala ngeen ha wala ngeen ñew sama WhatsApp, bu ngeen duggé sama page ci kaw di ngeen gis sama numéro de téléphone fofu. Ngeen ñew sama WhatsApp, bu ngeen ñewé sama WhatsApp ma expliquer len inscription yi comment ça se passe. Ah, mais bu ngeen duggé tamit sama page, sama site internet, di ngeen gis inscription yi, module yi, hein, règlement yi, tout programme bi lepp mu ngi fofu. Bu len ko raté, la 5D mom machallah da fay créer des nouvelles femmes révolutionnaires. Ñu xam seen bop, ñu am valeur, ñu bëgg seen bop, ay femmes yu am jom, am tiaj, xam luñ ku ñu doon. Akay, lepp mu ngi fa machallah, mindset yu dëgër. Waaw, li nga xamanteni tay moy processus yu machallah. Waaw, ku fa joggé mom bu nexé yalla fo tok. Boo gisee sa avant ak sa après, di nga gis ne am na évolution bu baax a baax a baax. Waaw. Tey moom xam naa femme 5D bari wuñ fi parce que maa ngi leen bàyyeeg benn liggéey bu metti boo xamante ni ña nga ca benn exercice bu metti. Yow Missa yaa ngi fii, yow corrigé wu guma la, yow bu ma paree ba corrigé la. Gis naa ci yow ay faute yoo xam ne baax na daal. Gis naa femme 5D moom ci bari ña nga ca liggéey ba. Waaw, bu mu nekk ni moom ñu ngi ci exercice yi. Boo ko defee nag incha allah semaine prochaine bu leen ko raté na ngeen ko teewee, ngeen ñëw nag dund ak ñun li nga xamante ni muy suñu fin de saison, comme niñ ko defee chaque saison. Nga xam ne dañuy def benn live en direct boo xamante ni rek femmes yi dañuy expliquer seen parcours, bi ñuy ñëw lan lañu doon seet si 5D ak lan lañ fa fekk comme évolution, lan lañ fa acquérir aussi. Waaw, lan mooy li nga xam ne aussi mooy question yëpp yi ngeen di poser, di ngeen gis seen intervention incha allah. Kon bu mu leen raw te bu mu leen rëcc, waaw, bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Ngeen kar ko samedi prochain incha allah. Dinañ fexe aussi nekk si tous les réseaux si c' est possible. Bu ko defee ñu daal di ci participer. Donc ku bëgg a bokk n' hésite pas. Ku bugg aussi intégrer suñu Ferdawsu coaching gratuite comme communauté, mën nga dem suñu WhatsApp ba tey. Boo amee lien automatique rek di ngay gis Telegram, parce que suñu kii Telegram la. Bu ko defee di ngeen ci mën a bokk. Kon bàyyi leen ci xel. Ñu xam ne 5D moom du ay caaxaan, du ay fo. Waaw, bépp jigéen boo xamante ni bëgg nga avancer ci sa dund dans tous les sens, muy côté mental, côté spirituel, côté économique, comportemental et tout, di nga am ay bagages, ay outils yoo xamante ni dina la permettre vraiment nga am sa avancement personnel, sa développement personnel. Waaw, am tous les outils yu lay permettre nga mën a évoluer, nga mën a defar sa diggante ak sa bopp, juwoo ak sa bopp, acquérir li nga xamante ni mooy sa estime en soi, sa valeur, li nga xam ne aussi mooy sa mission de vie. Xam yow vraiment sa ñëw sur terre du ay caaxaan moo la fi indi. Kon ku jàpp ni yàlla suñu borom daa sàq asamaan bu toll nii ak univers bu toll nii ci ay caaxaan yaa ngi nax sa bopp. Te nit ki nag soo xamee bu baax a baax li nga xamante ni tey mooy sa dund lan moo ko régir, bu boobaa di nga mën a am fullaag fayda gu toll ni doo nangu lenn lu dox sa diggante ak sa avancement ci sa àddina. Mu nekk loo xam ne nag nee naa tànk jigéen ñi delluwaatuñu connecté wu ak seen bopp, xam seen bopp, xam seen valeur, daanaka seen dund day metti lool. Waaw, kon nañ ci bàyyi xel. Sama numéro mu ngi sama plateforme yépp si kaw. Soo duggee ci sama biir TikTok si kaw rek di nga gis foofu sama numéro téléphone. Waaw, ñu daal di la koy indiquer foofu. Soo fa duggee rek incha allah di nga gis sama numéro téléphone, te di nga mën a kii ci WhatsApp bi, bàyyil ma message rek incha allah après ñu waxtaan. Waaw, donc bàyyi leen ci xel. Et que képp ku bëgg informé wu rek mën nga dem sama WhatsApp wala nga dugg si direct ci sama kii bi, sama site internet. Waaw, donc mbokk yi mu ngi noonu. Kon xam naa bu fekkente ni amuleen ay question, ñu daal di daal tàggatoo. Tey mënuñu woon ñàkk a ñëw, dañu xaw a soj. Semaine bi yépp daanaka mooy loolu, dañu nekk arrêt maladie tellement que soj bi daf ñoo laal. Waaw, soj bu metti mu ngi noonu, mais sant yàlla bu baax a baax, gis nañ ni ñu ngi tàgg.